leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ci live Rox après ma ñëw ci Rox du yàgg nag mais damay tënk rek pour ngeen xam ni live Rox nu mu amee solo si ñun jigéen ñi live Rox nu mu amee fulla ak fayda ci live Rox laay wax de dama ciy insister parce que chaque jour damay bëgg di wax mais duma mën a wax parce que dañ ne boo amee jëkkër il faut ngay moytu TikTok il faut ngay def li mais dama ne il faut ma wax ak Rox pour remercier ko parce que tu m'as beaucoup aidé barki alxuraanu karim dañ ma aidé te déggantewuñu téléphone ci say live lay seetaan matin suma xëy maa ngi la bëgg a woo ci billaay sama écouteur lay takk toog ci sama waañ di togg di la déglu ngay wax ci góor des fois ma commentaire sax nga reetaan ne raara yaa ngi ci live bi boobu may sama liggéeyu kaay Rox dama lay wax jërëjëf te Rox su ma la waxee ni la sama jëkkër bii may sëyal ci sa live bii lañu xamante dooma gëm barki alxuraanu karim billaay dama gis nag sa live fu dagg Rara live fu dagg laa gis ngay jooy parce que dama xam li ci ñàkk waajur man dama ñàkk sama yaay ñàkk sama papa fekkewuñu dara ci man sama papa xaw ma ko sama yaay ba muy gaañu boobu xale laa mu nekk lu metti seetaanuma live bi de sama xarit moo ma ko wax tey suba laa seetaan sa mais ngoon bi ba ngay jooy seetaanuma sa live di la wax Rox courage laa lay wax te nga xam ni oto bi ci kanam rek lañuy corné jamais ñu xool ci ginnaaw te balaa ñuy xam nag lan mooy ñàkk yaay ñu ñàkk yaay ma dama dem seetaan lu mu wax noonu dafa ñaaw ci nit ku ñàkk yaayam duma ñëwaat foofu nag parce que duma bëgg luy naqari sa xol waaye balaa ñuy xam lan mooy ñàkk yaay ñu ñàkk yaay dama ko seetaan di jooy léegi fii ma tëdd ndax maa ngi nii heure bu weer bi deewee sunu borom mi ngi may suturaal de waaye gisuma waajur yu ma ko jox barki alxuraanu karim loolu rek laay jooy sama àddina man góor lu ma mënti def ak nit lu ma mënti def duma metti man li may liggéey sama weer bu dee man sunu borom di ma suturaal mu leen ne ma am naa lu ma mën a yóbbee samay waajur màkka ma tourné gisuma leen loolu bu ma ko xoo sama xel bu ciy nekk sa damay jooy sans autant que nag ma gis nit ku koy dund mënoo koo xam waaw Rox dañoo bare nag ay critères moo tax ma bëgg la man nee naa la même ma la déggul dama laa bëgg man barki dem ba tey maa ngi la bëgg a woo di ko waaj ak xuraanu karim dama dugg ko dindi dama lay woo félicité la sama rakk nga bi man ñoo bokk suñu Sonko laay topp ñëpp xam nañu Rara bu Sonko waaye man maa ne sama xol bi tëj naa ko à partir aujourd'hui dugal ci Sonko Rox Mame Ndiaye Savon ndeysaan billaay yow da ngaa solidaire ñoo bokk suñu Pikine xuuge mbokkam mu ngi noonu ci yow laa ko déggee moo tax moom rek laay doxe dëgg la de nekk leen si jàmm nag merci beaucoup Rara borom kër gi ci live Rox laa ko xamee man nopp ma la de tàkke ma madame Diop la la de man de cat bi rek laa gis da ngaa taf kër waaye la de li ma gis noonu boobu yàlla de maa ngi daw doy na waar de macha allah laf cat yal na leen yàlla may njaboot gu barkeel amiin sa live moom benn la fi macha waaye laa nag wax dëgg yàlla gi ay waay man tamit maam yàlla nag aras laa nag téema laa woo nga laalal ma kii bi ci li nga yaa ngi dégg laay man mii di borom live bi maa gën a torox ñëpp billaahi du maaleykum salaam waaye kii du awa sekk daara mbay ku neex ba nga daan def naan sa café defar sa laaxu guddi omelette say omelette masha Allah bu si ko waaye dee ko xam naa ne ku loolu bëgguñu roof ñu tëjee sama météo même lu xasaw doo bay na wax awa sekk ñëw waaye mbaaye kan mooy toog laaxu guddi foofu ay waay gis nga li ma def yow nag ñu jéem ñu tëjee sama météo bi awa sekk baal ko tayu ko loxo ma ko la yow dinañ maa yëpp yow xamoo sa njaboot gi sax waa Rox ba yow da xam nga ne yow awa sekk boo jooyee ak yow gay na nga yow wuy ma yow gay na nga boo jooy yow dund nga métti bu nekk yow ba ngay dund métti bi sa jooy bi xam na damay fàttali sa jooy bu njëkk ba nga njëkk muy métti ñu taf la fii ngay nekk jàmbaar di dem di liggéey di dem di xëy di dem di liggéey teewul sa yaay gaa ñu lay taf suba ak ngoon di taf sa yaay di ko taf ko boobu benn yoon boobu amagoo tim yàlla indi la sa tim bii tey yaa indi la sa xale yu feres yi yàlla indi la sa xale yu jàmbaar yi yàlla indi la ñu la pare amoon ndey mais sa ndey ngeeg yow moom nag moom di wax bu gàttee xel
ba fàtte démb fii lépp la ñu fekk pourtant yow moom moo la tooñ yow defoo ko dara moom moo la fekk te Dubaay yaa ngi dégg bëgg a jubóog yow nga ñàkk a jubóog moom lépp fi la ñu fekk ñun xamal la dox ñun raguñu ko ñu tax ñu ba ñuy ñëw dina xeexle yow mii boobu ñun boobu faalewuñu ak ñu ñuy rey boobu amagoo tim kon moom yow da nga ko doon jaayal di ko dimbali yow bu la ko keroon defoon du metti mais moom fàttalikul démb parce que fii la daan toog su ma ñëw ma ne ma Awa Seck mu neex mi Awa Seck mi afro Sidi Sam moom kon ñun fekk nañu lépp kon tey moom bu la waxee loolu déglu ma moom bu la waxee loolu yow moom li fi jëlee sa yaay bu fi bawee yaayam un jour viendra kullu nafsin zaa'iqatul mawti yaayam dana dem moom dana dem baayam dana dem fayam dana dem un jour viendra parce que fii bu kenn rey kenn yow nag yàllaa yóbbu sa yaay te teewul yàllaa ngi lay taxaw boobu ba tey ñu lay faagaagal te mënoo daanu mukk ñu lay yëkkati te mënoo daanu mukk fexe nañ la fi lu ne te ba tey nga nekk benn jigéen nekkoo kenn nekk ak say doom Europe te musul ni wóoy kon yaa jël di koy Seex Ahmadou Bamba ba ko tubaab ba jëlee di ko fexeel musul ni wóoy kon yow musul ni wóoy kenn mënut yow naa da fokk yee waaw kay naa da fokk yee laa la wax xoolal doxalal bul jooy lay jooy boo jooyee tee ma góor la de baa xaar ba nga jooy rek te wàcc naa yow mi te sama micro yow boo tëjee sa micro naa def lu xasal yow wàcc naa kii moo gën a neex ci lu yàlla bind Awa Seck waa Angel doo ñu jàppal mbaa yaa ngi doon wax café ak laax de ci loolu doomu sëriñ yooyu ma xam si lu leer parce que alxuraan dañuy joué x bi man nëbbatu waaye xam nga non xaaral rek man nëbbatuuma sëriñ bi leer na man nëbbatuuma x bet du naan sàngara du jaay dorof du jël baakaray nit sa xaalis ngay jël nga joué boo gañee sa bopp nga gañel boo pertee sa bopp nga pertal waa déglu ma lu nit sonn nag mbir mi du sa xaalis bu pertee sa bopp bu gañee non rek ngeen lu neex ñu ngi doon siif mais ñii lu ñu siif sànq lu neex loo xam ne mbaaya seytaane ak di jaxase kalaamewuñ la parce que ñoom ñoo la jox xaalis bi dañoo toog di la seetaan ñu gis ni yaa ngi joué te yaa ngi perte te ñoom yéenewuñ la nga waaw bu may perte rek dinaa gañ xam nga yow li ma yaa ngi fàttaliku bu may njëkk a yëg ci sa live lan moo ma yéegaloon affaire casino lañ doon wax taane waaw Samba fayal sa caméra bi Samba caméra bi fayal mbaaya nee na kali yaa ngi joué te yaa ngi perte Samba am na muy wax rek nekkal tëjal sa micro nga déglu audio Samba waxal doomu ndey kii moo gën a neex ñëpp waaye yow tey audio ma wax Samba may ma wax ci leen fii moo ñuy fay dama ne képp koo xam ne nii bëgg ngaa yónnee xaalis incha allahu rabbi lem fi man nga waaw lem fi application lem fii bi man sax gëj naa ci siif application bi nga xam ne mooy application bi gën ci léegi lem fee ngi noonu comme sëñ Pape mu ko waxee moo gën a gaaw yónnee xaalis gaaw ci lépp loo xam ne lu wóor la ci côté xaalis da ngay dem sa Google Play rek nga téléchargé ko wala sa Apple Store ci iPhone nga téléchargé leen fii rawatina yéen ñi nekk fële ca Amérique ak Canada ak fi nga xamante ni mooy Europe sa premier envoi 100 euros ci Europe lem fi may na la 15 euros sa premier envoi $100 ci Amérique lem fi may na la $20 buñ la yónnee xaalis Sénégal yaa ngi koy récupérer nag ci Wave rek wala ci Orange Money donc loolu dinañ ci ñëwaat. Paco Bongo maa ngi lay nuyu yow keroog da nga ma contacté nga ne ma xaw ma dañ la rapatrier yaa ngi Sénégal mais jamono yi da nga sonn léegi sa gars yi bari xëy na bëgg nañ ko xam léegi yow nekkal di wax sa gars yi rek luy sa problème bu ko defee après nga jox sa numéro sa gars yi nekk Europe ak yëpp nga xam ne dañ la doon support buñ la bëggee jàppale rek après ñu jàppale la. waa waaye rek mën naa la koy jooy nga judd ni nga juddoo màgget ni nga màgget apoo judd apoo baax apooy tere may Rox tey ñoom kat ñu ngi ci seen ay mbir ma ne tey kii Kali wax na ay bal sànq di ma reetaan mënatuma ko ak accent pël bi non kii rey na ma am daay non tey kay mu ngi noonu man de damaa doon ubbi buntu bi non tey kay mooy loolu noonu tey kay xam nga vrai tukkuleur mënul wax xam nga vrai maanaam ñu yaroo Fuuta mënuñu wax. bi mu ne nii doxal sa dox yow la ñuy wax yow nga def lu la saf nga toog nga nekk sa jàmm
te Sénégalais yi bu leen faale defal lu la saf man maa ngi nii man lu nekk laay dégg waaye man faale wu ma dara laay la fii ku nekk ku la teree naan sa café c'est moom dafa tàmm wax tuun. du wax ay tuun lay wax moom dafa vulgaire rek. yow xanaa déggoo laa wax suy wax gendarmerie dégg nga fa mu waxee gendarmerie yow loolu dégg nga gendarmerie. non Kali daf may rey Kali du dégg. du boo déggee su waxee gendarmerie. xam nga vrai tukulóor mënul wax yow comme yow xam nga mën nga ne yow. mais ñoom boo màggee Fuuta yeew la ñuy wax yeew seetlu li ma la wax mënul wax yow. yeew la ñuy wax vrai Haalpulaar. tuun gi. tuun baa ngi ci biir. sa tuun bi nga génnee sa tuun bi ci biti ba pare nga wax rox. yaa ko génn te wax na dëgg li mu wax dëgg la de dafa neex te dégg rek waaye ak ay dëgg. dëgg la wax de dëgg bu leer lañ la wax. yaa man kay damaa kii rek comme man kay nee naa comme moom mënumaa dem ku am ñaan na ma yónnee ku am saafara yónnee ma parce que man moom il faut que ma xaw a dindi lii xaw ma bayre buñ ma sànni la man tooguma ci sëriñ bi barki salaatul faati léegi mu mat 15 ans man Sénégal laa gëj a takkee yooyu man non comme ça non man ñëw ma foofu de comme ça man même ça budul loolu mais man lii nii nekkul nag lu naturel ah parce que man lu xew il faut que ñu laa xaale ma ci 4 jours yi taaluma live te teewul sama tur a ngi saf sàpp ci TikTok. mais yaa moom TikTok bi nag yaa yoo télécommande bi nag toog naa 4 jours taaluma 4 jours yoo xam ne taaluma maa ngi nekk ci sama bopp mais teewul chaque jour foo tourné doome xaram bi doomu sarab ndeyam bi lépp moom la rox bu kenee waaw moom la keneen kam nga tourné waat live bi ne yow tamit see xaw ma la nu dem bu ñu nangoo seeni pexe jubut xam ma ne ay man lii lu mu doon nii di ku ne di taalif man 4 jours am na ci boo xam ne moom xaaju guddi la damaa yeew rek am ci ku ma yem mu naan doomu sarab ndeyam ji yow fii ma ne ma ne kii yow ma nelaw naa fi ba yeewu di man kay damaa mujj joom da ngay nelaw ba yeewu sax gis ñu lay daggal nga tourné waat ba te kaña léegi man kay nee naa lii bu fekkee def la wala dara man moom ñaanuma bayra wax dëgg yàlla kenn mayuma bayra kaa am na waaye kaaw alima sippu noppi sax dama wax ak wallaay xam nga moom nag mbaa xam nga ne moom sama rakk lay àndal loo wax sama rakk bu ma bokkal benn baay moo nekk meilleur ameem gaay dañu ko fi doon laam-laamee gaay tay ñu ko fi doon laam-laamee de vidéo bi man ndeysaan par affaire yi kon kay dëgg la liñ doon wax mais moom boobu est-ce que génnul woon wedde affaire yooyu non def na woon communication vidéo bi de génn na dafa mel ni deret bi mu ngi kii fi mu doon nag am ngeen cas fi mu toll violence fait aux femmes na pare li tàqati léegi ñu dëppaat carte gi ñëwaat ci violence fait aux femmes vidéo bi de man ci page la vrai laa ko gis mais loolu est-ce que jaroon naa vidéo tam bay dugal TikTok isa bëggul wàllu tamit mais am na yoo xam ne jaru ko xanaa xamoo gis nga man pour man sëy si ça marche pas na ku nekk dem kaani man maa nekk nit koo xam ne tey man bu ma amoon jëkkër est-ce que nit dina ko yëg ci àdduna nit du ko yëg nit du ko gis parce que wax dëgg yàlla man préféré wu ma di am ak sama jëkkër problème wala dara muy dugg si ay réseaux sociaux ndax réseaux sociaux Sénégal ak fépp a yam ndax réseaux sociaux lu dugg du génnaat te nit bu ngeen amee njaboot àdduna dafa gudd tànk fii sa yëpp am problème sëy yëpp tey da ngay gis ñoo xam ne dañuy dóorante après mu ngi noonu xoolal kii naan faamaloo manqué koy Italie man de kan la moo nekk maire bi niroog Aminata Fall kan foore waaye maire boobu xawma lu ma ko def waaye ñaaw na de mbaa xam nga ne maire bi man xaw ma ko barki Seydina Muhammad boo gis nga man xaw ma ko de nii comme suñu live dégg naa rek am na benn jour muy jooy naan man damaa saaga woon yaayam xaw ma dama tëfoot yow kooku man xaw ma ko barki Seydina Muhammad xaw ma faamaloo xaw ma ko waaye yow koo xamul nooy saaga yaayam xam naa man it sonn naa de dégg naa daa am na benn jour ñu doon def
live fu jooy ku nekk wax la naqari ci Rox live fu jooy live fu ñaxtu ku nekk wax la naqari ci Rox dégg naa ñu egsi ci moom rek mu ne def de bandi. dégg naa ñu egsi ci moom mu ne man maa taf yaayam maa saaga te barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi man xaw ma meer bi dégg laa ci am bu ngeen ma tegaloon photom duma leen wax ne leen kii mooy faamaloo man daal benn jour kii nee na aka laa sonal dama ah bon yëguma ko yàlla xam na ne xaw ma ko te li muy wax yëpp munuma leen sax voix am nii la xàmmewu ma voix am xàmmewu ma sax voix am tey bu yéegoon fii wax duma xam kan moom moo ci faamaloo man xaw ma ko mais dégg naa daal day wër di ma saaga naan man damaa tafoon yaayam ma ne ko ah mère bi est-ce que tuddul ba guddi rab yi jaawale ko di indi kenn ne ko Rox sa def lii nee nañ daal benn jour laay fu ñaxtu amoon na ku ne di fàttaliku li ma la def man moom bu ma defee dara dama naan lii maa ko def waaye mère Famaloo dégg naa Amérique la nekk nag man xaw ma ko mais nee nañ fu ñu may cottalee mu ngi toog fu ñuy kiyee mu ngi wax te man xaw ma ko mère man xaw ma la xaw ma sa photo musuma laa gis est-ce que juumoo ci gént parce que xanaa nag koo xam ngay jël yaayam wala koo mës a joteel man maag yow mës a ñoo jote di parce que xaw ma la te man musuma wax ci moom loolu depuis weer bële passé man maa ngi toog di wax naan waa man dañ xam nga ñaar lañ am na ko ci nekk Allemagne am na ku mel ni njugub ki naan nii sama jëkkër daa daaj titre foncier dugal ma ci dëkk ma ci appartement ñaar lañ ñaar ñu sant loo lañ am na ci kenn kuy mel ni njugub nii te xaw a kii rek te taari xaw a fange nii te muy rango oru kenkaayir yi kooku tam xam naa ne man it wujjute bu làqatu la ma def man it xaw ma ko dégg naa daal day wër laay fu ñu may cottale mu ñëw naan sama jëkkër kër la fi daaja lu yow ma appartement wa ma ne ko ah maman man su ma amul lu ma jëndee kooku moom moo ciy bàjjenloo xaw ma ko dégg naa Allemagne la nekk yow yaa ngi nekk Allemagne maa ngi nekk Allemagne su ma la defee dara kay yónnee ma plainte bu ko defee ñu dem am Gericht kannst du verstanden. Das ist so einfach. Warum du immer bla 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 loolu noonu da ngay perdre sa kii di man kat maa ngi fi Allemagne te moom nee na man dama koo tooñ te man yëguma ko day wër ci laay fi dégg naa naan man dëkkuma si appartement wa des fois sax dañ ma koy gaaruwaale te naan ko waaye yow sa jëkkër dafa jënd kër dugal la ci yow dëkkoo ci man fan laay jëlee lu ma jënd kër yi kat banque koy lebale ku leen wax ne man pare naa pour jël crédit Allemagne bi mu nekk laa nekk di te kee ma gis muy liggéey noonu mës naa romb TikTok am muy liggéey dafa mel ne amul Ausbildung ci fabrique laa ko romb muy liggéey fabrique carton yooyu collé loolu noonu liggéeyu doole la loolu moom mooy comme genre liggéeyu Amazon yeeg yooyu comme yi nga xamante ne bu fekkee amoo formation amoo anerkennung amoo dara man au moins am naa sama Ausbildung kon kee ma gis muy la ma si carton defe naa ne wax dëgg yàlla nag xaw ma ko dégg naa fu ñu may cottalee day ñëw ne moom jëkkëram kër la fi am yow sa jëkkër kër la fi am jëlal man aw ma kër appartement laa fi am benn néeg saal ak douche comme ni ngeen koy waxee mais man li ma jaaxal yow dangaa nekk Allemagne ma nekk Allemagne te yow xam nga loi bi yow laay fii ngay wër di kalaame di jooytu yow bàjjen loola xaw ma tey ma amaale occasion waxaale la tuuti ñu waxtaan parce que man damay gis y a trop de foutaise wenn du will auch ich kann reden mit dir das vraiment nee na dafa am benn dot si boo xam ne moom moo génn léegi bu ngewee levit te ma laa liiral bopp parce que yow mënoo ne man dama laa tooñ yow nga nekk Allemagne ma nekk Allemagne nga war a mën a dem polisaay nga an saay gan ma tontu sa plainte ci fulla ñu dem tribunal taxaw am Gericht ngay woo sa Rechtsanwalt mu taxaw ngay wër ci laay fii ngay wax ay waxu noonu seen si nag wax dëgg yàlla yonent bi bàjjen loo du noonu bu dee dama laa def wala yow sa danga jaloux parce que li ma nekk Allemagne nekk influenceuse bu mag bi fii ci digg Allemagne ci sénégalais yi fii loolooy metti sa xol
dégg naa laay puñ may cottalee li ngay def nag yëfu tàppet la tey laay doog a wax ak yow xam nga man moom fii Allemagne am na ku ma suruxal plainte boobu moom jëmut ci kaw waaye am naa ku ma fi jot a lijjanti sama problème ba bana ma tàllal na dem ba caaka njaay sama deuxième attaque yow moomu la bàjjenloo parce que yaa ngi Allemagne maa ngi Allemagne laay fii ngay wër di wax ay waxu nonsense dangay ñëw ñu jàkkaarloo nga yónnee ma plainte wala man ma def loolu bu ko defee ñu taxaw am gériste ci dëkk bi nga nekk man ci dëkk bi laa nekk te man xawma la vraiment doo sama xarit aw ma sa numéro téléphone xëy na gis nga ma neexuma la ngay wër di ma saaga wax dëgg yàlla man booy defanteeg man yàq nga ko parce que man ak yow bokkuñu ay jëmukaay sa yooyu ngay ràngoo noonu ngay mel ni tubaari kàlla meeru lawbe yooyu noonu kenkaay yëri yooyu man nekkuma ci yooyu sa jëkkër bu fi jëndee kër sama yoon nekku si benn Allemagne bi lañ nekk de fi nga nekk laa nekk bu jëndee kër yi fii kenn jënd ko fi cash dangay dem leb banque di liggéey di ko fay te yéen ñaar bu ngeen lebee kër moo tax ngay liggéey noonu di nga liggéey ba sa tuun gi tàng fay parce que les crédits de ça kër gi du noonu de moo tax ngeen def ñaari salaire ngay liggéey sa jëkkër di liggéey booy waxee naan man sama jëkkër suñu liggéey bopp lañ yor loolu selba extendist la loolu man mii mën naa koo def bu ma neexee teg sama ñaari ban yaa ngi dégg su ma neexee teg sama ñaari ban non kii dafa jot ma wax ak moom parce que Allemagne la nekk fii ma nekk Allemagne te day wër ci laay fi di wax ay waxu nonsense léegi dafa jot nag ñu jàkkaarloo moom xam na loi Allemagne bi bu baax a baax a baax sa jëkkër jooju paa la barki yàlla boo dëkkoon fii ma jël ko lu neex indi ko sama kër gii di ko togg ruy bu tàng forza takkal ko Bavoir bàjjënloo barke Seydina Mohamed boo dëkkoon fi nga xam ne lépp dëgg la boo dëkkoon Bayern nii dama koy invité ndànk gis naa sa jëkkër dama koy invité tëral ko ci sama fii nii tubaari kàlla parce que yow defe naa ne paa bi soxla na attention parce que yow chaque jour yaa ngi ci TikTok bi wax dëgg yàlla yonent bi man nag bu fekkee dama laa def dara musuma wax ci yow tey laay wax ci yow laay fii ngay wër ku nekk Italie ngay yëg laay fam te yow ki ngay waxal mu ngi nii Allemagne gii ngeen bokk même Allemagne bu ngeen nekk pelante bi boo ko dóorul man mii maa koy dóor bàjjen loo laay waxal waxuma waxi faamaloo ndax man faamaloo man xaw ma ko ñëwal nga porté ma plainte police ñu dem am gériste nga wax man lan laa la def parce que ñoom ñaar ñëpp xaw ma leena keneen ki moom mooy faamaloo mooy kii niroog Aminata Fall Kang Foore te lex yi diis keroog lañ ma yónnee photo man xaw ma ko dégg naa day wër ci laay fi di jooy naan man maa saaga yaayam dégg naa dañ doon def live ku nekk di wax man lan laa la def ñu ñëw ba ci moom rek dégg naa mu commencé jooy naan man maa saaga yaayam man maa taf yaayam barki salaatul faatiha billaahi wallaahi wal kitaabi xaw ma faamaloo xaw ma kan mooy yaayu faamaloo tey man soo ma tegaloon yaayu faamaloo ni photo bi xaw ma kan la xam nga yenn yi tamit nag tooñ la xaw ma leen dégg naa ñaari meer rek lañ ñaari meer yu neex dañuy jiitloo ku ma xuloon ñu def ko profil dégg naa dañuy yéeg ci live fi di développé mais yéen a ngi développé ci koo xam ne xamu leen xaw ma leen meer bu fekkee man mi dama laa tooñ baal ma ki nekk Amérique ki may jooyal noonu maa ngi jéggalu parce que man jooyu mag du ma ko duggee 2027 te jooy nga ma ñaari yoon ci 2026 bi nag ñu wax ma ko vraiment bàjjenloo bu dee fans refoulé nga man maa ngi bàyyaan xaw ma Bremen nga ne xaw ma fee nga nekk ñëwal ñu photo wu wala ma signé la autographe Allemagne gi moom nee naa fi fëx mënoo ma fee génne yor naa ci papier yi jur fi ay doom ne fëx toog est-ce que yaa ngi dégg loo mënti wax ci Allemagne ak safuma parce que Allemagne bi nga nekk Allemagne boobu laa nekk loo fi am nag loolu man sa problème la man sama bopp laa coupé ak sama dund ak sama vie baal leen ma nag loolu passage la woon parce que man dañ may wax kaawu ñaari maire yooyu ñaari maire yi sant loo musuma leen a prononcé nag maa ngi leen di doog a prononcé parce que dégg naa dañuy yéeg ci laay fi di pokoleeru te man xaw ma leen merci. mun naa ñëw lii moo raw xas sant Antoine. waaw voilà léegi nag li may njëkk a dal mooy Timrox d'abord balaa may jàll ci li nga xam ne rek moo ma ñor depuis démb Timrox man Antoine Diop
du ma ko ñàkk fayda ku xam Antoine doo xam ne ngëmam rek a ko ñor leneen ñoru ko ci àdduna saay bu ma insister pour def demande modérateur bi dindi ko loolu humiliation la baaxul xejul sama waaw wuyu ma amoore ka te su may wax ma kaañu waxtaan su may wax rox suuf nag bul may noonu nag ñu ree nag sama chéri ko nag waa d'accord ana loolu kañ la loolu noonu ci ban numéro la waa d'accord voilà wuyu ma bàyyi naa foofu bàyyi man depuis Gagne Siri je suis là depuis Gagne Siri je suis là depuis les 60 000 personnes yi ñuy wax Mame Ndiaye yéegoon foofu ak kooku j'étais là-bas le problème de Rams commentaire en nëbbatuwuma képp ku laal karawam benn karawam rek du ko defati waaw woo naa ko téléphone jotuma ko pour xamal ko ne bu mu ragal ci dara bu mu ragal ci dara la koy surveiller moo ëpp doole lépp ci àdduna waaw am na yoo xam ne du ma bëgg tout le temps di xuus parce que man Antoine du ma seetkat du ma jaay baal ma de dañ maa woowoon duma yaa ngi dégg man du ma seetkat non c'est pas grave du ma seetkat du ma njibarkat du ma kuy jaay xam-xam déedéet sama ngëm laa am di ko dund mais man Antoine Dogue maa wax ne dundal sa dund normal ba nit laal sa karaw affaire bi du yow dégg naa sànq nga koy wax sax nga ne man takkuma dara non la personne daa ànd ak don muy ñun ñi nekk fii yëpp tout un chacun daa am don nit ki nag munoo nekk au 7e porte du ciel ki nekk ci suuf ne daf lay def dara ngay am loo ciy ragal li may wax ni nag ça sera aux yeux de tout le monde benn karaw ku ko laal ci yow du ko defati c'est ça li laa waxoon ne dinaa la ko wax téléphone woo naa la 2 fois démb ak barki kon xale yee ko ki yoon ci ban numéro la moo nekk bi terminé 18 non bof mooy bi ma yor rek xaaral ma jox la beneen bu bees bi am naa beneen bu kii xaaral ma jox la boobu su ma wàccee envoyé ma boobu yaa ngi dégg waaw maa ngi koy ragal dara dundal sa dund tooñoo kenn man li ma fekke laa wax dëgg la xamante wuñu nag man sama ngëm laay dunduma leneen tooñu ma kenn aussi mais xam naa ne ku la laal du ko defati te li may wax nii yow moomu rox xam nga ko te doo ko wax kenn yow moomu xamal nga ko sa bopp te doo ko wax kenn nit ñi nekkul ne nit ñi dañoo nekk fii ci àdduna bi rek pour fowukaay nit ñi nekkuñ fi pour fowukaay saytaane ni mu amee ay nitam noonu la yàlla amee ay nitam nitu yàlla nag ku ko laal doo ko defati nitu yàlla ku ko laal doo ko defati dina la wax xat ak koo mun a doon nag dans la vie parce que trop c'est trop te sénégalais yi dañoo faux sama compte dara dalu ko c'est Antoine Dogue la majeure partie des sénégalais dañoo faux surtout ñi nekk TikTok yàqante ak bëgg buzz loolu lan moo ko jar au 21e siècle ñu nekk au 21e siècle amul benn africain bu defar dara amul au 21e siècle amul benn africain boo xam ne defar na dara di ko jëriñoo ndax tubaab yi li ñu defar yëpp moom la ñuy jëriñoo ci kër yi ci bureau yi ci gouvernement bi ci lépp tubaab bi ñoo ko fi bàyyi au 21e siècle muy sénégalais mu toute l'Afrique taluñu dara lu dul ay yàqante saagante détruirante affaire yu ñàkk fayda loolu rafetul mais yàlla bi sàkk ñëpp dina régler loolu te chaque jour moo wax ko foofu laay daanelee dina ko régler bientôt et par la volonté de Dieu voilà mais rox li ma répété waat ko sa benn karaw ku ko laal du ko defati et merci beaucoup à vous tous. Merci tonton. Merci tonton Antoine kàddu yi rafet na merci beaucoup vraiment sunu tonton bu baax bi.
Kaani du ngay taal après est-ce que kon duma fay comme damay taal si balaa ngay fay schéma d'amour damay rebondir. Oui. walla déggoo ma de. D'accord waaw keñ xam naa ni daal làmmiñ du lekk boromam ci muy dund. waaw fii tëkku ñëpp ko mën. waaye comme sa live bi dafa xaw a sage tuuti damay bàyyi ba live bu rëw yi tàq. bu live tu rëw yi tàqee ngeen xam ne xolal lii naa wa neex a saan di déggoo ma de nañ ko fi yemale ba ci kanam. waaw keñ. waaw nañ ko fi yemale ba si kanam comme ça si kanam Kaani man taal ñu noppale ko ay 1 heure de temps yooyu après Kaani taal gënul wala. non na live bu rëw yi. damay lekk ne. waaw ba si xam naa kanam ne waaw trop c'est bon da ngeen def Cheyma balaa ngay fay rek juste. waaw. Kaani nuyu naa leen ñëpp NJ. naa leen nuyu bu baax a baax mais nañ bàyyi ba ci kanam parce que je pense que ni Rox tey bu amee dara loo xamante ne dafa toog ci moom te ñun ñi génn ñu wax rek day mel ni complice lañ donc on se donne rendez-vous tout à l'heure Kaani boo taalee incha allah ñu ngi sa kaw lu ñu war a wax dinañ ko wax. waaw. incha allah ba ci kanam. ok si kanam dégg ngeen les filles merci beaucoup si tapotage bi gërëm. TikTok moom sa la ñaangi ñu ngi nii toog ok. yow daal on est là pour toi bul xalaat bul yokki bul dara ak noo mënti nañ mel bëgg nañ ñun xam nañ lépp c'est juste par rapport ak moom nu mu waxee xam nga li ma la te yéen ñaar sekkoo leen dara lu dul lu rafet comprendre nga tey bu génnee non c'est que Kaani xam nga lan moo ma naqari jambam yi mu ma bëgg a jiiñ di wër ci fu mu tourné naan roqe di la duulal xam nga tey bu génnee woon ci biir ne Awoush Kitty yow tey du la metti mel ni man la jambaloon ku ñëw mu ne roqee ma ni man de xam naa ne man moom sonn naa ay man sama tur bi da ngay tëdd ba guddi sa dégg ko naan roqee faal roqee ay man lii mbaa jàmm la man ka dama jommi yow koo xam ne ba ngay jambee xaw ma foo jambee sa jamb man fekkew ma ko yëgu ma tinu ma lu ñu wax mu naan roqee faal moo nekk ci ginnaaw roqee faal moo nekk ci ginnaaw roqee faal moom moo nekk ci ginnaaw ah wax dëgg yàlla da ngay tëdd ba guddi sa dégg roqee man tam nag nit laa de yàpp ak deret laa yor wax dëgg yàlla nit laa des fois tamit je ne peux plus il faut tam nag ngeen comprendre nit kese laa tey bu ko Awoush waxoon du la def dara ndax yàgg nañ laa teg lu métti mais pour une personne boo xamante ni yow guddigal nga guddi nga xam ni ñu koy waxee noonu bëccëgal nga ko di yëg ci sa panel nga koy defal lu nekk mais moom xoolul looloo la naqari waaw kay fii amul victimisation amul dara. non man ñooñu sax man amul problème parce que damaa jote ak ñoom te ñoom bëgguñu ma te jàkkaarloo nañ ak man wan ma ko kon loolu man dérangé wu ma mais comme man moom sax man sama gat nekkul ci moom vraiment moom daal moo xam mu ngi noonu. ani Choco mu ngi si jàmm waa Choco mu ngi si jàmm. bàyyi rek waa Cheyma jëlal Queen moom teeka man ni ma bëggee jël bëgg ma dóor si kaw sénégalais yi bëgg ma jël daal bëgg ma dóor te man fekkew ma ak même Fat Cissé da ko cee boole waale audio boobu ñu jël naan Fat Cissé la ak Kali yooyu yëpp moom la moom moo nekk si ginnaaw parce que Fat Cissé dafa yéegoon ca live ba di wax léegi fi mu toll nii moom boole waale na ci Fat Cissé moom ci suuf la nekk ci suuf daal la nekk di bëgg a def ay yëfam man sax dawuma loolu vraiment dawuma loolu. salaam dawuma loolu. waa ñëwal chéri. Rox noo def. waa ça va chéri. Rox leen laa lay ñaan ngir yàlla dama bëgg nga sóor ñu maa ngi ba Amérique mais wallaahi bu dara xewee ci TikTok bi ñu la metti ñun ñi def ñuy metti ma duma mën a concentré wu sax sama liggéey barke Mohamed leen laay ñaan la leen rek laa leen ñaan gi jëm Seydina Mohamed li ma lay wax sama xol laa ko tibbee bàyyil mu sedd Rox ignoré lépp ngir yàlla ndax xam nga lu tax dafa am lu tax mu ñaan la loolu bàyyil mu sedd yow ku la mës a tooñ ci TikTok bi moom yàlla won na ko boppam kon déjà loolu rek doy na ndam ngir yàlla bàyyil mu sedd loolu maa la ko ñaan ngir yàlla. billaahi boo ci waxaat ni sax maanaam day metti suñu biir xol yi te duñ ci mën dara. waa man foo yéeg ma daw fa sa live dama ko tardé ay 2 heures du matin ngay live ne fii Amérique ma tëdd ak sama jëkkër. man de fan yii sax damaa ne woon damay dem ci Cameroun damay tooñ naan ma Rox la may tooñee wallaahi barke Mohamed
ngir yàlla maa la ko ñaan bàyyil mu sedd tu as trop de classe pour nekk ci di topp ci ay yoo xamante ne wax dëgg yàlla jaru ko jeex na ñëpp xam nañ ñun dofuñu gine jàpp ñu ku la bëgg a tuumaal boppam lay tuumaal kon bàyyil mu sedd d'autant plus man musuma seetaan Ramz wax dëgg fa neex yàlla dama wax sama akulahi taala mais dama abonné si Mbaaya sànq ma gis Mbaaya yëg si laay fa ma dugg déglu te franchement ñun ñëpp ay jullit lañ Mbaaya wax ju rafet te bu dul dara maanaam donte lu bari xew na te tuuma dafa metti mais avant bëggante woon ngeen te ñun ñëpp ay jigéen lañ maa la ko ñaan bàyyil mu sedd nga xool ci dégg naa la merci beaucoup merci. ok love you Rox. merci I love you too. mais non. kookan la noonu ku siif. une personne. wala une personne loyale bu Mame Ndiaye Savon. waaye photo kii nga def ku neex nga def ba profil Mina. Mina ressource. waaw yii sànq. law ba Mame Ndiaye yaramam ndax yow rek lay topp. kan Mina laay sama lawbe bii nga xamante ne maa ngi ko bëgg a teral Mina sama lawbe la de. yow rek lay topp de. waa léegi yéen ñi naan ma ay tey lu ma jot ci ay message Rox waxal xullu man kaay ma wax leen man saari ngeen ma bëgg a jàngaloo man saari ngeen ma bëgg a jàngaloo nii xam naa damay dem YouTube parce que man ñaar laa man Fatiha ak xullu wa Allah te ñaar yooyu bu fekkee damay julli yaa ngi dégg moom laa man léegi lu ne jox nañ ma ko 45 fois waaye lan moo xew ci ma de jommi naa wala boo da ngeen maa gisal sama dee man de li ma jot ci ay saar ay kii ne ma rek su waxal lii ak sarax yi man de sarax yi moom mbaa dinaa ko mën a def billaahi ndeysaan am na sax koo xam ne ku baax bëgguma tudd turam ndeysaan yónnee na ma ay sarax naan ma génneel sarax yi génneel li lu ne nee nañ ma naa fekk kii am na ku ne ma nee na naa jënd paquetu dënil saraxe ko waaye dënil nag fan laa koy jëleeti amaana beneen maire bu ne ma naa jënd paquetu Saint-Maurice waa Saint-Maurice moom est-ce que mu ngi am ba tey saraxu Saint-Maurice jommi naa xaaral ma tëj man tuuti kii naan gisagoo dara chéri nag arrêté man moom maa ngi ci jàmm wax dëgg yàlla maa ngi ci jàmm de te instant bi ma leen waxee ci li ma nekk sax cat sax nag damay dugg moom jàmm moom maa ngi ci jàmm sama njaboot a ngi ci jàmm vraiment aw ma benn tolof nekkuma ci benn xat-xat pour boo bëggee dégg dëgg chéri yow moom naan gisagoo dara xam naa danga may yéene safaan rek mais maa ngi ci jàmm moom maa ngi ci jàmm de projet yaa ngi dox normal. siif leen ma bañ a yi débat bi. une personne ñëwal. waaw mu ñëw. waaw. man daal li ma lay wax nag gis nga ñun ci TikTok bi lañ nekk te yàgg nañ ci TikTok bi te yow ku la xool gis sa parcours ci TikTok bi nga xam ne tey jii sa yaate bu ñëwaatoon doo defaraat sa toogaay ku la xool xam ne yow am nga ñaanu waajur am nga liggéeyu tey TikTok nag mooy mbedd moo mën a yàq nit moo mën a yàq gor moo mën a yàq doomu aadama mais yow li dal sa kaw yëpp ci ku mu daloon yàq sa rak Mame Ndiaye Savon waxatuñ ko kon yow ku la xool xam ne am nga ñaanu waajur am nga liggéeyu ndey donc yow fii TikTok bi gisuma kan moo la fi war a mën a déstabiliser boo gisuma tey fii kan moo la fi mën a def lu la war a mën a saf amut parce que tey am na koo xam ku taxaw tey ne sama yaay ñaanal na ma wala sama yaay liggéeyal na ma ku sa yaay liggéey wala mu ñaanal la sa sutura du uññeeku ci mbooloo xale mag ñëpp di ko waxtaane nit bu lay sa yaay ñaanalee sa waajur ñaanal sa yaay liggéeyal la lépp luy war a ñëw dal sa kaw yàlla da lay suturaal doo xam sax yow nooy ci génnee te yow ku xool sa parcours xam ne yow am nga ñaanu waajur am nga liggéeyu ndey parce que ku yu bari jóge na fu ne ñëw mais bu ñëwee yàlla da koy faxas ba mu set nga toogaat newaat man mii kon ko man maa toogaat fii di wax sant naa yàlla loolu rek doy na ndab jarut gis nga jarut kenn di toog di fëgg dëndam naan am naa ñaanu waajur sama yaay mu may ñaanal sama leen non sa yaay bu la ñaanalee jarul nga koy wax de dañ koy gis jarul toog di wax jarul dara nit ñi ñoo koy gisal seen bopp ku sa yaay kontaan si yow wala ku sa yaay liggéeyal sa baay ba nga kontaan sa sutura du uññeeku ci mbooloo waxatuma laag nag yenn uññeeku yi nga xamante ne xale mag ak ndaw koo wax mu ne la li ma gis
te di waxaat xale yi boo leen di def ay ayib ba nga xamante ne li ngeen di waneete rafetul da ngeen di bàyyi parce que ñun ñi gis ñaaw na tilim na salte na te rafetul màgget na furaase na ngeen téye seen bopp te xam ne léegi passé ngeen te xale ñii di encouragé xale yi naan ñëpp a koy def nangama ngeen génn ci li ngeen nekk du lu baax loo xamante ne danga koy encouragé ay xale non fii lii dara baaxu ci parce que yàlla ba nga juddoo sax mu jox la femme bi lu mu njëkk a def mooy dalaa couvrir dañuy ñëw jël benn champ teg ko bu ñu la kiyee li ñuy njëkk dañ lay couvrir suturaal la doog laa teg sa kaw dënd ndey kon yàlla dafa suturaal doomu aadama kon yow nag boo uññee sa sutura devant tous les nga ponkal nekk magum jëmm en âme et conscience nga uññee futtee ko ba set uññee sa sutura foofu moom maara day taal yow dara desetu la yow waratoo wax ci mbooloo yow bu nit ñi di wax da ngaa war di noppi di seetaan mais yow waratoo wax ci mbooloo boo leen demee nag ba di ko def ndam nag mooy yow maanaam xam nga tey da ngay dem nit ki da nga dem ba da ngay toll benn moment boo xamante ne yow sa dëgëre kersa wala sa dëgëre kii dafay jeex nga yaakaar ne ñëpp a yem non ñëpp yemuñu de boo leen yaakaaree ne tey jigéen ñi ngeen gis ni ci TikTok bi yëpp li bon yi ngeen di def noonu la ne non yéen ñi bon yéenay kiyantu noonu di jéem a rafetal lu bon le mais lu bon du mës a baax lu bon du mës a baax xale yi yéen laay waxal yéen ñi di nekk si kii bi bu leen xool li wala ngeen dégg ko ba yaakaar ne baax na musul baax suturaal leen seen bopp ngeen kii ndax yàlla moo leen njëkk a suturaal te liggéeyu ndey day feeñ ci milieu jarul fëgg sama dënd naan sama ndey liggéeyal na ma ku sa ndey liggéeyal boo taxawee ci mbooloo di wax dañ lay lii yow Rox ku la gis xam na yow sa ndey daf la liggéeyal sa ndey dafa liggéeyal sa kër baay sa baay dalaa ñaanal sa ndey dalaa ñaanal parce que boo gisee di la yàlla di suturaale di la yàlla di yëkkatee ku baax ci réew mi bëgg na la ku baax ci réew mi bëgg na la gis nga tey sa kii bi nga def sa live bi nga def jooy yàlla xam na ne jooyloo nga ñu bëri te yugoo ko jooyloo nga jirim yu bëri jooyloo nga bàyyoo yu bëri parce que yàlla mooy rayee dee jombut kenn ñun ñi di wax nii sax ñi nii suba mën nañoo xëy ñu tàggañu kenn yàlla na yéex yàlla nañu yàlla may guddi fan ak kon dee jarul xaste jarul ñaawalaat parce que tey bu doon nit mooy rey boppam wala doomu aadama mooy rey déet ku nekk mën ngaa jël say matuwaay mais yàlla mooy rey kon dee jarul xaste jarul lii xam nga lan moo jara xaste yàlla may la sutura sagal la siggil la ba fu nga taxaw bu nit ñi waxee ne jàkk xool la nga jàkk xool la mais yow tey li gën a bon yow sa sutura uññeeku yow sa yaay tey bu génnee ci koy xoolee bët kii la doomam def lii say rakk bu ñu génne ñu ne diw moo def lii yow foo génn yaa ngi xool ndax man la ñuy xoolee lii wala man la ñuy xoolaalaa doo nekk àlle yow kooku kay moo amul liggéeyu ndey sa yaay yow bu lay ñaanal la doon ñaanal sama doom ji yàlla na ayibam génn ci pénc ñëpp di ko paasante subhanallah defaraat leen toogaay yi te Rox nga gën a dëgëraat parce que nag ku nekk ci kanam kooku lañuy kii fi ne nii da ngay xam ne yaa nekk ci kanam yaay cible bu mag bi man ki ngay nu ma tuddati borom lumatique bi dama daa romb ay laay fam ay 600K 1000K la daa am tey mu ngi ci 10 000 nga xam ne nag yow yaay cible bu mag bi ku bëgg am ay vie wala visibilité bëgg ñu seetaan la foog mu cokkaat la am ak yow dara pour ñu ñoo seetaan la léegi nag bu leen mayeeti loxo toog leen ngeen toog seen ruq ngeen jàpp seen mor sa ñaambur ñi leen di wax ne bu ñu waxee bu ñu yàggee bu ñu sonne dañuy bàyyi yàlla dina la jëfal jàmm defal la sutura parce que ku la xool xam ne sa xol dafa rafet ndax boo doon ku bon ñu bëri toroxal nga leen mais yàlla def na ne doo nit ku bon kon nag yàlla na la yàlla defal jàmm sutura la fi nga nekk nga gën a dëgër te xam ne day gën a métti de mais nga gën a dëgër rek te xam ne dina baax incha allah maa ngi jéggalu nag bu baax. Seyma doo teg live kale bi ñu déglu. waa ku yor ñaar téléphone kaani tegal live kale. ok kaani ma dimbali leen ma rek bala ngeen a teg ci. waaw vas-y waaw. yee kii di Lima waa Lima sama doom ji. yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm bu baax yaa ngi ci jàmm baax. maa ngi nii maa ngi ci jàmm. xàmmewu ma la woon sax. dëgg la yéegoon naa fi sax ba wàcc mais dama laa seen ma ne naa yéegaat. pour wax la ñaari mbir rek man moom nee naa la yow noo men bëgg nañ parce que Cheikh Tidiane noo men bëgg nañ te di la wax aussi tamit ne la bàyyil lépp nga teg ko ci loxoy suñu borom parce que yàlla moo lay sàmmal boppam gis nga yalmin bi gis nga nit koo xam ne amul waajur man xam naa ci dara parce que awma yaay
nga boole ci amoo yaay amoo papa ko yàlla suñu borom ma lay sàmmal ko ko te man kàddu yooyu laa la yàgg di wax bu ma yëg sama laay wala ma fekk la ci beneen laay dëgg la man duma wax ci wala may détail ci kii wala ci kii parce que lu waay def rek bopp te gis nga yàlla suñu borom barki Cheikh al Islam rooroo yàlla ñun bi yàllaa lay sàmmal boppam te mu neex leen yow la fi yàlla teg mu naqari leen yow la fi yàlla teg donc man li ma lay wax rek mooy muñal bësal sa xol nga muñ te xam ne gis nga ci jël tee rek la ñuy kor yow la fi yàlla teg ñun tey ay bu génnee tey lañ la gën a bëgg lomotif sax bu génnoon tey lañ la gën a bëgg barki alxuraanu karim rooroo ñun bëgg nañ la sa dara taxul bëgg nañ la te yàlla tax ñun bu ñuy wax ci yow sax du ci mais xolu muñ rek laa lay jël ndax rooroo munoon ngaa toog ba dee kenn du la tudd mais tey bu fekkee ne dangaa toog tamit ku ne di la tudd te ñooñu di la tudd am na ñoo xam ne buñ sañoon ñu leen di tudd ñoo xam ne ay international lañ mais looloo rooroo yàlla loolu noonu bu la ko yàlla mayee mais tamit lenn rek moo la war mooy nga toog nga muñ te doyloo yàlla ñun nag li dañ lay ñaanal rek yàlla may la wér ak wérle may la gudd fan musal la ci làmmiñ ak cat parce que jigu kenn amiin ci li nga nekk nii baax na fukki sa jàpp sa ñaam fu am tudd na ci lakk mais man leen rek laa lay ñaan nga may ma ko rek mooy sa rongañ yow jàpp ne heure bu génnee rek ñun dañuy jooy ñu bëgguñu mukk ngay jooy donc su may tëjee rek wàcc mooy yow del wax amin parce que ñu ngi ñaan yàlla baax amiin amiin Lima baax incha allah jërëjëf merci beaucoup kontaan naa Lima jërëjëf ñoo far salaamaaleykum ziar naa leen Roro waaye yow Madoon Ndiaye yow nañ ne Maimouna Diaw félicitation Maimouna Diaw waaw moo la dafa am doom moo tax ma ne yow saa bi suñu yittee mooy màggal gi màggal gi de Maimouna Diaw am na doom neel ko félicitation waaw instant bi man bëgguma la gis ay kii ay xulo yow sa sañse sa màggal ci loolu mooy sama yitte jamono ji nañ toog loolu mooy suñu yitte jamono yi waaw loolu de am na waaw léegi sa su ñu neex nga sañse waaw waaw mooy suñu yitte de waaw comme ni nga dëbbee tabaski gi noonu xam nga yow moom yow yaa géré yooyu ménager de loolu mi noonu nag màggal ba suñu yitte waaw jeex na dama nekk ci terrain bi dama nekk ci ma dëkk ci micro ok baax na Anzi ñëwal Anzi tegal ni kii bi ça va noo def Roxu chéri ça va yaa ngi ci jàmm ça va jàmm bu baax man de ça va bien man de sa benn soppe laa man de Touba laa dëkk ndeysaan vraiment dama laa bëgg trop barki Cheikh Ahmadou Bamba billaay dama laa bëgg ba nga xamante ni man duma seetaan live kenn man sa live rek kase laay seetaan barki Serigne Touba min laay yaa ngi comprendre déggee femme yi naan la bul génn bul wax déggee femme yi naan la li la yàlla def ak li la yàlla may dëgg la yow war ngaa paas sax toog di tontu kii que ce soit yow maanaam sa diggante sax ëpp na loolu oto ba ca kanam nañuy corne mais oto ba ca ginnaaw kenn du ko corne dëgg la te yow lépp li ñu teg sa kaw nii dafa lépp li ñu teg sa kaw te lu ñëw yàlla faxas ko mu daan lu ñëw yàlla faxas ko mu daan liggéeyu ndey foofu rek lay feeñ liggéeyu ndey day feeñ ci million mais gëm naa ko dëgg la lu nekk tuumaal leen ko mais lu keroog lii moom dafa leer naññi dafa leer naññi bi ku def lu la neex mu génn nga bëgg koo taqal yow yàlla keroog laa xam ne yàlla billaay kenn nekku fi ku dul yàlla daf la setal wecc ba nit ñi xam ne yow laaloo ci taqoo ci dëgg la man li may wax nii man dama la bëgg naturellement man Touba laa dëkk li ma lay wax nii dama la bëgg naturellement ku la yéene safaan yàlla na dal ci kawam te yow nit ñi dañ la bëgg rek naturellement man ñi ma gis fii ñëpp ñu yéeg fi dañu la bëgg dëgg la te nga bàyyi lépp mu sedd ni la yàlla mel ak ni nga mel war ngaa taxaw di jomante di tontu loolu bul ko defati bul tontooti kenn bàyyi lépp te bul jooyati de bul jooyati parce que am na ñoo xamante si ni jëruñoo jooyal xamoo ñaata doomi aadama
waaw Angie salaamaaleykum Angie dooma baal may ma tuuti rek dama nekk nii di liggéey wàccaguma ngeen baal ma rek ngeen baal ma waaw maa ngi fii nga ma fekk de nga baal ma rek. waaw dimbali ma man xam nga damay wàccaat léegi 2 minutes rek pour wax ko ros ko damay nekk nii di liggéey. kii du Rara yow Rara fi laa ko fekk. ah man na gëlëm naa. waa chéri. waaw Rox. waa. maa ngi lay nuyu di nuyu ñu nekk ci live bi ñëpp. maa ngi lay fay chéri. sànq sa live bi déglu naa ko ba mu jeex tàkk. bi ngay xataraayu naan buñ la woo yaa nekk ci sa dëgg xol bu feesee tuuru Rox ñi la bëgg te xamoo leen barke Seydina Mohamed ñu ëpp téeméeri junni yoon ñi nga tey da ngay xool ñi la bañ tey nga jël ñun ñii la bëgg ñun nga taf ko ci ñoom mais li nga def sànq ku la ci sikk ku nekk rek dafa xamul ndax nit am na foo xam ne bu fa tolloo dañ koy may mu génn li nekk ci xolam ndax doo hypocrite tabarke Seydina Mohamed xaw ma la mosuma la gis mais ñeme naa waat ci yàlla ni nit gënu la xool ci àdduna ndax dama koy seetlu sa ay wax saa da ngay dugg ci benn sujet billahi fii laay nekk sama néeg damay wax benn affaire nga répété ko damay xam ni barke Seydina Mohamed am na suñu borom def ci yow te boo xoolee ni mu demee nii nga xam ni suñu borom moo ànd ak yow sànq bi ngay wax dama jooy man xale laa sama yaay depuis 2003 la dee sam papa depuis 2000 la dee da nga wax sànq wax ju am solo mooy que sa yaay deful yàlla lu waral tax yàlla yóbbu ko waaye dama lay wax lenn que sa demu yaay boobu noonu barke Seydina Mohamed protège la ci yow mii tey bu sa yaay doon dund ba léegi nii doo gudd fan toog doo ko nettali dañ naan jaaroon nga fi barke Seydina Mohamed ndax dama ko xool ci sama bopp man tey sa yaay ji dem nii lenn rek nga dese ak moom te xam naa ni yaa ngi ci mooy di ko wàcceel kaamil mu koy fekk fa mu tëdd bul sangu bul takk bul naan barke Seydina Mohamed laa la waatal ndax dama sànq bi ngay wax dama jooy billahi wallahi ndax man bi may am 14 ans la sama yaay dee bi may am 11 ans la sama papa dee man sama caatu yaay am na jëkkër nii ba am ñaari doom xamul dara ci sama papa xamul lu bari ci sama yaay 2003 ak léegi boo ko compté xam ne yàgg na kon tey da ngay xam ni moom moomu toog noonu di wax ni yow amoo sax pour ñëw ñaanal ci sa yaay moom bu ci juddee yaay moom koy ñaanal yàlla da leen atte ci ay fan yu néew Rox yow waroo am lu la metti ci àdduna ndax xam nga lu tax waroo am lu la metti boo xoolee ni mu demee nga xool sa digganteeg Mame Ndiaye man dama sant yàlla ngeen baal ma li ma sante yàlla mooy que man ñetti ñi ma bëgg ci TikTok bi barke Seydina Mohamed ñetti ñooñu ñoo ànd muy Kaliphone Sall muy Mame Ndiaye Savon muy yow Rox te Kaliphone sànq dafa def grandeur ndax dafa am nit dafa am foo xam ne bu fa tolloo dafay soxloo ku ko wax mbaax baaxam dafay soxla lu mu dégg day bëgg dégg lu baax te da nga toll foofu noonu Kaliphone li mu def noonu sànq am na ñu bare ñi mu waroon tey ñu ngi seen rokk toog nekk ay hypocrite waroon taxaw tey jii nii défendre la ndax xam nañ la 100% mais nag suñu borom a lay atteel bu ñoom barke Seydina Mohamed ñu ngi sa ginnaaw boo reewee ñu ree boo jooyee ñu jooy boo bëggee ñu bëgg soxlawuñu nga xam ñu barke Seydina Mohamed ndax bëgg suñu borom a koy def ci nit di la wax ni la fi nga nekk foofu la li nga war a wax ko ndax nit nga da nga am xol li nekk sa xol génne ko mu jeex te xam naa ban genre nit nga te fréquenté wu ma la Rox moo tax booy wax buñ la arrêté nañ la bàyyi nga wax ndax du chaque instant ngay wax mais nit nga da nga yor xol te gaal bu feesee tuuru loolu rek laa amoon di ko wax di la wax ni la nga gën a góorgóorlu nga gën a dëgër te xam ni barke Seydina Mohamed du nu mën ci yow dara tey du nu mën ci yow dara suba nit gu set wecc nga boroom xol bu set wecc nga sa tim bii barke Seydina Mohamed man ñoom ñooy sama wétali man Hollande gi ma nekk aw ma fréquentation dew ma dikkuma
man daanaka TikTok bii mooy sama gis nga bu sa live tàkkul ñoom kaani ñi taaluñu seen live yi fekk tim bi Kaliphone taayul Mame Ndiaye Savon taalu live am aw ma dara lu may def ci TikTok bi barki Seydina Mohamed kon yàlla na leen yàlla defal jàmm te di la wax ni la sa tim bii nii nga gën leen téye ndax lii nii yombul surtout fii jamono toll ndax nit ñi dañu foo nit ñi dañuy nekk ay bukki yu nga xam dañuy sangoo ay deru béy nekk si biir nit ñi kon bu la yàlla dimbalee ba jox la ñii man lépp lu ma mënta waxati ci àdduna du ma saf waa gaaral yi moom day dakk moom toog fii di gaaral ay ma jekk ak may nangam gaaral yi moom day dakk bañu ma ci ba dara heure bu ma gaaralatee ma ne coppet benn kiyam jël ba ci yëfi rek xaw koo rafetal noonu taf ko ne ko daaj ci TikTok bi kaf ma ci réew ma ci gaaral moom mayetuma ko man en tout cas xeex naa sama apartheid te fi mu toll nii yooyu noonu muy toog noonu gaaral mayetuma ko de te fi mu toll nii kaay am na yeneen yoo xam ne mu ngi en cours de tubaarikàlla macha allah kon nag chapitre am tëj naa ko Pa Jaw lii histoire la boo ma nekk live nga di ma woo sànq ba tey maa ngi toog sama téléphone sonewul arrêté leen wax fa dëgg yàlla yonent bi man instant bii booy cokki naan dara safulaak na ne ni yeg na naa sa xol dagg na ba jeex sa jëmb dafa wër àdduna ñëpp a ko yor France Sénégal Asie ñëpp a yor sa jëmb ay toog naan ma jekk ak yooyu moom mënatu la nekk parce que nit ñi gis nañ sa biir gis nañ sa biti kon nag lii histoire la boo xam ne tubaarikàlla écrivain yi sax nag war nañ ci bind tubaarikàlla livre kay nga tooñ nit matul weer yàlla fayul ko yàlla toroxal la ba nga ne tot génne say ayib nii kon yow boo toogee naan sama xol dagg na ba jeex sama xol neex na lépp loo ma doon gaaral di ma kukkal yàlla fayul na ma fi mu toll nit ñi dañ lay accompagner nii rek waaye yow boo wéetee xam nga ne yow c'est abana piw fii nag TikTok la réseaux sociaux la te loolu la dal man mii jombul keneen ak keneen vraiment jël naa la nag ba nga mel ni lem ma classé la tegal la nële maa la lem ba nga ron classé la tegal la nële munumaa dem Sénégal waaye Dubaay moom mën naa faa wàcc xam naa Dubaay moom moo ko moom te incha allah invité nañ ma fa sama billet ak sama lépp jënduma ci dara te ki ma invité nee na ma boo wàccee ay naara lay jël si ci aéroport bi nga jéggat filaale ku mënul dem Sénégal nag war a mën a dem nag Dubaay wala boog damay xaar ba nga ñibbi ba installé boo ñibbee ba toog ba installé ma wàcc ca dëkk ba tubaarikàlla du noonu wàcc ca dëkk ba ku mënul dem Sénégal war a mën a ñëw Dubaay du noonu loolu rek laa mun ci lu ma lay wax kay ama jambal wax say wax yow pour yow instant yi asamaan su wàccoon yow yaa koy téye mais tubaarikàlla yow Roxu du yow Roxu du moom yow fu mu ne nii yow say tat génn na instant yi xoolal sa yaram dafa tàng doo ko mën a comprendre xam nga kañ la affaire yi kañ la lay jàpp tey boo ñibbee Dubaï yow ñi ngay waxal ni c'est juste virtuel ce sont pas des gens yoo xamante ne ci da ngay teganteeg ñoom ba di la saafonteeg ñoom beneen cas mooy ñëw xoolal ñu balee wax ji mu dem nga des ak sa wéetaay nga des ak sa gàcce te loolu mënoo ko dindi day xoolal da lay topp ba ci sa ay sët tey jii ku la bëgg a takk la lay wax tey tubaarikàlla ñëpp am téléphone fii kenn nekku fi ngaaka ñëpp a yor téléphone ñëpp xam. waaye yow Anita man damaa nekk lesbienne yow man ba kii sonal ma witt naan ma. amee yow la musoo ko doon naan ma jëpp du yow la naan ma bu génnee yow yaa ko génn naan ma jooyagoo yow bañ nga ko ba yow yaay nga may woowe yow xam nga ne man maa la gën a nekk wura jàjj yow xam nga ne gàcce gi sëlëm ñay sanguma gàcce gi sëlëm ñay sanguma est-ce que yaa ngi dégg xam nga instant bi lan la dangaa nekk en mode dépressif fi mu toll sa verre yooyu sax mënoo koo tekki demal nga xoolaat sa ñeenti périg yële nga profitoo ci sa bës bi nga am nga jaay sa 6 périg yee focus ci sa bopp liggéey sa bi nga am nga jaay sa 6 périg yee focus ci sa bopp liggéey sa liggéey bu dee da ngay ubbi say boutique nga ubbi bu dee da ngay dem Sénégal man moom Sénégal nee naa la lekkal Sénégal bu la neexee man dew ma amul problème man aw ma fa yaay aw ma fa papa Sénégal gisuma fa dara lu extraordinaire su ma namee ceeb ma dem Paris gii
su ma demee 18e dinaa lekk ceeb bu am suul ak bëgg comprendre nga loolu noonu amul problème ay demoo Sénégal man Sénégal amatuma fa yaay amatuma fa papa vraiment te maa ngi ni tekkiwuma Mouhamed Pa Jaw bu sampoo bëgg ñu fay jamb gi ci ngeen xam ne Rox du nit comme dane pat waxul yéen toog leen ngeen na pat ngeen seetaan woowee téléphone man damaa nekk ngaa ko noonu biñ ma woowee damaa xëcc sama téléphone enregistré appel yëpp daal di jël dugal sama téléphone teg ñu mel ni ay weñ laa la wax mairie di xëccoo parole yi ku nekk di wax ku wax jox sa moroom ku nekk di ko siifal ku nekk di ko siifal yaamaloo naan fii laa ko génne sama kër ñu koy wax ay bal yow vocal yow foog naa ne appel boobu yow bu génnee yow sa gàcce la te man yooyu nga naan woona waa Dubaay ma toogoo fa de xam nga appel ba kan moo fa nekkoon te duulkat la naan xoolal Anita ba pare duulkat la de naan moom nee na yee man lay teg dil pa jaw mu ngi doon ñëw doon ma teg dil fa dil ba daal di këpp ci kawam léegi mu ñëwaat nee na man dama ko doon jéem a enquête ci waa Dubaay te nee na moom mu ngi toog moo doon wax kooku naan ko waxal lii ak lii ak lii mais loolu noonu c'est pas vrai man ku ñuy wax yaamaloo ku nekk Dubaay man kookoo ma woo ak benn magu taan Faat Siise ak yeneen maire di bëgg a siif ku siif jox sa morom moom su fa toogoon est-ce que moom dinañ ko wax bal yooyu noonu parce que Seydina Mouhamed Anita damay bàyyi laa ilaaha illa non dalay bàyyi de mais nga gaaruwaale yi dakkul gaaruwaale yi sax mayatuma la ko loo ma gaaruwaale lu jëm ci man duma la yow di nga jaay sa jaay focus nekk ci leneen def ma comme man ni ma la def man maa la ko wax te su ma la ko waxee fëye ko parce que kii tooñu ma ko dama koo ba dama génn ci moom nit ki bu la bàyyee danga koy ba yow yaa ngi xas nit ñi te yow ñi ngay xas ñëpp la gën ñi ngay xas ñëpp la gën ñi ngay xas yow nit ñi bu ñuy wax da ngay génn di taltali yow nga war a toog nga tëj sa lëf nga noppi nga génn naan da ngay ëpp nit ñi làmmeñ arrêté wu ma sama yoon nekku ci jamb gi bu ma ci boolee dama koy assumer ba mu neex bu ma ko boole dama koy assumer ba mu neex comme nee nga man yow laay jooyal kon nag na neex kaa ñu solonte mbubu caga kaañ solonte mbubu caga xam nga lu tax ma jooy xol bu sedd da tax ma jooy parce que yàlla damaa àtteeg yow da nga toog plus de 10 jours de acharné wu si man def sa groupe koo xam ne xuloo naa ak moom nga yéeg fa da ngay fekk sax benn débat sax nga daal di leen tourné boo leen tourné kekekekekek ay waay man lii di ay waay nangam sangam focus ci man boo demee ci ñenn am na benn jour groupe am la def moom ak Pa Fall ak Pa Gueye ak Pa Seck ñoom ñëpp ñu def seen groupe yaa ngi fàttaliku jour ba ma demee ci Youssou Ndour ba Belgique ñoom ñëpp dañoo def groupe yaa ngi fàttaliku kenn ko laa mu naan yekki naw mi la ko boo nekkoon xale bu muus di nga yem ci sa njaay moomu te nga bañ a dugg ci ay détails man nekkuma mbër mu ñuy song man ku ma song da ngay egg ci suuf barki Seydina Mouhamed TikTok bii billaahi wallaahi wal kitaabi fu leer laa ko teg tëkkuwuma menacé wu ma kenn de mais xale bu ma ci song ci suuf nga jëm yaay seen yaay ku ma song ci suuf nga jëm parce que xam nga lu tax dama leen gën xol ñoom lu bon liñ may waxal lépp ñoom xola ñoom ñoo mel noonu ñoom ñoo koy def man fii kaalaa fii def comme ñoom niñ koy kaawee fii nit a ngi fi di tas ay sëyu jàmbur nit a ngi fi di wax lu gën a garaaw nit a ngi fi di def lu gën a yées mais man lañ mënta supporter man maay seen problème man Rox man maay seen problème da ngay gis tuuti rek nga gis ñoom ñëpp ñu taal seen panel Anita imagine lii tey jii su ma daloon tey man tey bu ma daloon barki Seydina Mouhamed ñii man maa leen gën bu ma tedd xoolal lii tey bu fekkoon tey ci man la dal nii ñoom ñëpp panel la ñuy taal di reetaan kenn du am jàmm kenn du am jàmm lii tey jii ay bu ma daloon maara day simi ngeen xam ne tey lépp dëgg la ñëpp ay génn kaña yi bar bëtër yi ñoom ñëpp ay génn te moom mi mu dal dafay yàgg a wër maanaam pour man ma torox parce que bu demee ba naan kañ koy comploter bu demee ba naan nañ ko complot nañ ko def ni nañ ko def moom dama doon jéem a fexeel far mu këpp ci kawam yéen xanaa déglu woo leen yéen audio yi ba pare muy nekk duulkat ba pare mu nekk duulkat naan waa Rox lii Rox laa ma chérie toogal xaar sa yeneen jëmma ngi en cours xëy na yooyu tam bu ñëwaatee ba génn di nga ne Rox lii nii wala laa yéen ñi naan
Hervé la 11 waaye yéen kii ngeen di waxal naan Hervé la 11 xanaa xamoo man ngeen di waxal man la Rox de alias soxor mu sóor de le 11 dan la da ngeen di ubbi boutique wala da ngeen am programme Mama ma jàppal leen ci pub bi est-ce que duma leen jàppal ci pub bi bu leen ko may le sax 11 bi est-ce que duma leen jàppal ci pub bi da ngeen ci am programme wala lan la da ngeen cee am lu ngeen di waaj wala da ngeen ciy ubbi daara wala da ngeen cee am benn programme mais loolu noonu du dara bu ngeen bëggee man mën naa jàpp man ci promotion bi man dama leen di wax ne leen gis nga TikTok bii muy pa di maire man kenn mënuma fi barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi wal kitaabi fii lu waay génn ma génn lu ko gën a pur ku samp ma samp ku bëgg am man nag comme yooyu di joxe ay data aha ku samp ma samp ku samp ma samp ku génn fii ñi fi nekkoon ñëpp dama leen a ñuus benn par benn gënoon na fee metti ñoom ñëpp dañ doon groupe buñ daan dem fuñ may waxee ay ayib dañ doon dem di fa mayee ay gaynde ñoom ñëpp ku ci nekk tey ñee fàtte nañ leen ñee ñëpp man rek man maa fi nekk chaque jour damay nekk au top su ma toogee sax teg ay musique 3000 dañuy taxaw 4000 dañuy taxaw teel a nangu day yombali dóor man mënoo leen ci man dara ni ngeen may gisee nii noon ngeen may bàyyee heure bu ma taalee nit ñi dañuy ñëw heure bu ma laay fee day neex heure bu ma bëggee génn damay wax yéen ñi may femm nag bàyyi leen ma naan ma wàcc fan yëpp damaa nekkoon ci sama bopp tey dama am envie yéeg live bu ma neex dama am envie wax bàyyi leen ma wax dama ne fii sa nit kër bu la amee sax envie wax yéen su ngeen ma xoolee ngeen xam ne man changé naa man dama doon toog di ay waxu ay toj inaa duuxu man léegi sama vulgarité wàññi na di gisoo leen ma léegi ni ma xawee am classe tuuti comprendre nga waa léegi ni waa léegi maa ngi commencé am classe di rafetal wax yi di kii yéen ngeen bàyyi ba ma changé ngeen bëgg ma fee bëgg a def genre tubaab yooyu mais bàyyi leen ma bu leen ma changé wax fa dëgg yàlla gënant bi waaye yéen kan mooy Amadia man de amaan naa beneen tur bu bees Rox Sida Rox si ndax amaat naa bu bees de Amadia waaye yéen kan mooy yónnee leen ma photo Amadia ma xam ko sama tur bu bees Amadia moom moo ci kan am naa fi Rox Sida Rox si ndax meeru Allemagne bi ak kanaat Ibu Dëmm léegi ban moo xewaat Amadia yónnee leen ma Amadia moom mbër la wala lan la yow ku am sida sax dina liggéey hôpital nga xamante ne da ngay defi test ankay dëgg la sax de pourtant am naa ko nag maa ngi koy traité am naa ko de maa ngi koy traité maa ngi ciy sensibiliser waare pour ñu ko am ak Pafal dégg nga kii nee na ak Pafal waa léegi man damaa bëgg a xam turu Amadia bi moom fan la jóge kan moo ma ko tuddee ci diggante bi man de tur boobu man moom dafa ñëw rek brusquement parce que man samay tur dama daan xam fu muy jóge mais bi moom xaw ma fu mu jóge Amadia bi fan la jógee ku ma koy Rox dafa ko bëgg bon paaw Amérique be ma ko tudde ok j'accepte loolu du dara man de xam nga ne man moom bëri naa ay tur ay Ibu Dëmm ak Rox Sida caga Allemagne bi Rox ak Sindax sax tudde woon nañ ma ko fi Rox Sindax man dama fair play man aw ma problème yow xay gisoo leen ko Rox fari mool la de luy loolu yan xanaa mbaa duma gis Amadia sama àdduna yàqu yónnee leen ma photo Amadia waa man man du lool de c'est que xam nga man lan moo mën na ak metti man de bii passé man de cooli li muy réeré dafa am ñoo xam ne gisuma ci seen représentant maanaam représenté wuñ ci coow yow xamoon ne coow li xaw na wéet tuuti xaw na wéet kay am nañu génn gul de war nañu ñëw nag wéet na de war nañoo ñëw nag ndax coow li gën a neex coow li wéet nag waaye Anita yow doo ma génnal photo Amadia waa Amadia yow mooy Amadia
ma xool Amadia xam nga xool Amadia fii xaar. Roxy yàlla dina la toroxal bàyyi nit ñi ngay bon yàlla moom toroxalagu ma nag chéri. Kaani tëjul commentaire yi Kaani yàlla maa ngi sant yàlla. non jamais boo koy tëj may wàcc xanaa xamoo commentaire yi ñoom ñooy neexal live yow. ok yéen xanaa xamoo Rox fii këram la xamoo leen loolu. arrêté leen li ngeen commentaire yi yow Anita ñoom ñooy neexal live yow man commentaire man mënumaa wàcc live chéri. man nga xam ne cagalaa damaa yàgg ci TikTok bi. waaw. barki Seydina Muhammad bu dee xam naa Amadia yàlla bu ma ay waay yow lii du dëgg waaye yow ay waay yow man kan moo ma tuddee kii wanaan ma ko ma xool. kii may Amadia wala. léegi ñoom lii ñaar buñ daan na kon bu mu nekk. ay waaye man kan moo ma tuddee Amadia mi yàlla baax na yàlla na yàlla yokk sutura. non est-ce que du man lañ ko tuddee. pourtant nag wax na dëgg na dañoo xaw a niroo ay geste de man de nii lay sànneekoo di wiccaxu ki ma ko tudde juumul xaw nañoo niroo de ni muy wiccaxee boppam yi nii. xale yi de Rox lañ bëgg wóor na yàlla xale yi Rox lañ bëgg. wax fa dëgg yàlla. sore wuñu de maag moom xaw nañoo am tere. non dañ la faa wóor na yàlla dañ la faa. damaa xam ne yow man Anita yow man kenn du ma rey TikTok bii. nga xam ne damaa maîtriser game bi des fois ma yëg laay fu jàmbur ñu naan Roxy Sida wàcceel xoolal xam nga temps yi fan lañ may fekk. xam nga temps yi Camerounais laa jël Solange. yow kooku mu may rey yow Solange laay fam du ma ko ratee yow. damaa daw dem ba ca Solange ñu fekk ma fa xoolal am na ci koo xam ne démb kooku bu yàqul sama àdduna naan ko Solange fais attention cette dame elle a mélangé tous les Sénégalais sur TikTok. Fais attention avec cette dame c'est un grande sorcière. ma ne ay waay lii tam ñaaw na de. wala sama amee jàmm. Rox yow yaay Mame Ndiaye tamit am na ku dem wax Mame Ndiaye sama fu muy jëndee greffage mu ne ko defal attention de wérul dof la du la fay. maa boo ko doon expliqué yàlla baax man kay yàlla baax na yow daal ca Solange dañ ma fekk ñaari fan yi xam nga ñaari fan yi dama leen a geddoon am sama fulla Anita dëkk bi di jax audio yi di dàqe ñuy naaw man ma dem ba ca ñag-ñage rek def fa sama demande toog di ambiance yow ñu ñëwati ma fekk ma fa naan ma waay yow sa dëkk am na kaarog sax naa yëgoo kaaw audio yi ma ne pat rek am ku ñëw mu bind ko ci wolof ba sonn mu jigi mu bind Solange naan ko faites attention cette dame elle a mélangé tous les Sénégalais. Il faut faire très attention elle est très dangereuse c'est une sorcière. yaa maa ngi dee Rox bu may rey wóor na yàlla bulutuma. mu ngi noonu daal. doo Rox man maa ngi wàcc ñëw bàyyi la bul dem waay toogal ñu waxtaan fi sa kër la toogal ñu waxtaan bul dem waay. dégg nga lii. non toogal waay toogal ñu waxtaan. xale yi sax bëgguñu sax mu dem ah. xale yi Rox bu mu dem de bu mu dem na toog. am na kuy bind naan Rox audio yu bees yi ñaaw na ay waay na lépp génn. fii tubaarikàlla TikTok la na toog sama yaay ji bu mu dem na toog na toog dégg nga. Rox xale yi ñu ne nga lépp toog loolu. xale yi ñu ne nga toog de waaw. xale yi ñu ne nga toog. ma toog suba de moom liggéeyuma maa ngi nii toog. toogal ñu ambiance nag toogal ñu ambiance. sànq ñoom kaan kii moo taaloon. non continuer wala bu dee da nga am ay question yoo may laaj nga laaj ma maa ngi nii te yow laa seet si Anita. déggal lii lan ngeen bëgg a foog ma posé ko question. Rox préparé ay question laa lay laaj. kii lu mu wax bul daw daw fan fu ma daw jëm chéri maa ngi nii toog. non demul daw. yow Rox lu mu laa Rox de ñaata personne ñoo ko fi taal live xale yi daal bu ñu bëggee am problème kenn du la seetaandi. moo ma jaaxal de il faut nga cof ko ba ñu seetaan la di. loolu kay moom wax leen ko ci kaw
léegi xaaral nag boog mu posé Rox message kii ni mu tax encore question nag yee tey la tey waa Rox benn question laa lay posé. Rox yaa ngi en couple wala. waa ji bàyyeete na bàyyeete na ma kenn laay génnal borom jabar da laay génnal barki démb jabar ji la dugal di ma gaaruwaale naan ko tu es une femme référence tu es une femme trop calme tu es une femme naan ko làq nga sama ngërëm ma la yam loo fa nga yam fi nga tegu fa nga teg ma ne ko ah c'est arrivé là-bas ah yàlla baax na. lay gaaruwaale. yaay bay dee ba question yi dina continuer bay dee. Vraiment jaxasoo sëñ Touba dugal ko di ko tagg di ko waxal yu baaxam naan ko jikkoy maam jaara bu so nga yor borom Poroxaan ma ne ko mu ngi noonu instant bi daal am naa nag ku may léew tool mais damaa décidé woon ci sénégalais mais génn naa ci sénégalais maa nga feneen Madou waa léegi kooku tey bu la pare woon pour takk pare nga pour sëy Anita nag kaay ni ma imbécile nii noonu lañ may proposé takk ak sama bakkanu doom man de am pagaay waaye dama bari su ma bëggoon tay ma sëy te ñoom xamuñu loolu billaahi wallaahi moo tax may toog ñu naan nangam c'est que xam nga lu tax dañ maa tanewul bu fekkoon waxa mais tanewuñ ma te xam nga la plupart dañuy teg sa këyit gi bët affaire boobu te man du noonu lañ ma def yee mais wuy ma fan yi nag fan yi gis naa benn bay faal bu saf nag lu loolu yow maa ngi ci labat maa ngi ci labat bu neex fu mu nekk yaa ngi ci labat mi ngi Sénégal man de falaa ki yoon waaye kooku dama doon ñaan milen amoon naa Sénégal kenn waaye dama doon ñaan diw ki ma amoon Sénégal milen la ma doon ñaan sama aduna waay ne ma amu foofu milen ba dekul dafa weex naan ma diwu Allemagne dafa baax may ma milen ma ne ko ay waay ma ne ko yow de amoo sak ma ne ko yow de amoo sak milen Seydina Muhammad kii dama ko bëgg kii dama jaxasoo maa ngi nii daal toog ani daal boo bëggee dégg de delluwaat naa fa ma jóge kon léegi góor ñi daal instant mën nañ rang wala kaay ma wax la nag ñoo ngi rang wel mais nag yow yaay Anita xanaa xamoo xale yi te foog naa ni qualité yooyu moom la góor di xool ci jigéen di wax dëgg yàlla ak ba pare su may nekk yow tam duma la fen te heure boo ma woowee maa ngi sama kër toog waaw mu ngi noonu nag xam nga loolu tamit nag képp ku ko am téye ko man ku nekk ak man dag may bëgg far force de wax dëgg yàlla man rek man maay kii sama bopp noonu rek xam nga man moom damaa aay man damaa aay man ci sama bopp man ay bal laay wax man sama bopp man balaa kenn di ma xas sama bopp mais yooyu ay neexal waxtaan la rek mais nag melu ma noonu de wax dëgg yàlla ndax defe naa ne TikTok bi fii xale yi fi nekk bari nañ mais man maa bëggul ay relation réseaux sociaux bëgguma ko parce que relation réseaux sociaux buy tas chaque jour fii nii lay ñëw fi lay jeexal wóorul de te man ni may gisee nii man damaa bëri kes sax xanaa xamoo Anita sama vie privée bu génnoon fii muy tëj naa sama TikTok dem naa sama yoon wóorut man bëgguma ko ma xamal dara jëkk sax moo ko amoon kenn du ko xam wóorul de moom kay demal sax ci ñag yi man loolu laa chaque jour ma ne man est-ce que du ma taxu bokk ci ñag yi sax man nga xamante ne sama vie privée ñoo koy xam waaye Sénégalais duñ ko xam wóorul mais ka ma wax la xoolal amour mbëggeel amul frontière Anita koo mën a composer nga dem ak moom moo xam ñag la moo xam tubaab la mentalité boobu sénégalais yi moom ñoom ñoo ko am rek waaw kii bokkul ci suñu xeet na ni mais tey képp ko amoon tey da ngay nekk ak sa xeet mais tey bu la yàlla nattoo nga dem ci keneen ak keneen amul mbëggeel amul frontière mën ngaa sëy ak sénégalais te du baax di nga sëy ak beneen xeet mu gën sénégalais
mën nga sëy ak sénégalais mu baax nga sëy ak beneen xeet mu bon xeet bu bon fépp la am ni mu amee Sénégal noonu loolu donc loolu noonu kese la man moom awma man moom problème yooyu man mu nekk nii pare na pour mu takk la di nga dem waaye loo leen di signalé nag loo leen di signalé gars yi tapate leen ma live bi bu dee tey pare nga pour kenn mu takk la koo xamante ne bëgg na tamit boog say doom bëgg na la boog te yàlla tax ah mu pare tey pour sëy ak yow est-ce que Rox pare na tey pour wan réseaux sociaux bi ginnaaw. réseaux sociaux moom su ma koy bàyyi moom man lay neex te man boo xoolee sax sama benn tànkan ci biti. waa dëgg yàlla ndax man réseaux sociaux bi ma fi ñëw tàggoo ma kenn. kon su may génn tam du ma tàggu kenn di man maa fiy génne sama bopp. parce que tey ki la bëgg nii dofuñu de ñoom ñëpp am ay compte nekk ci réseaux sociaux yi xanaa xamul ñoom dañuy toog di wax naan ñii ay saagakat lañ ñii kenn bëggul te xamul ña xale góor yi. fàttali naa la wax parce que démb am na ku ma bàyyi. donc su fàttali naa la dugal li sama far daf ma bàyyi nee na ma. damay nekk ci réseaux sociaux yi bëgg di saaga jox lu ma sama. moo te xoolal loolu nag lañ bëgg de ay saado mazo lañ xale bu jigéen bu vulgaire la ñuy wër ma xamal leen xam nga monde bi fu mu toll xale góor yee am vie su caga ak vie su xale bu vulgaire xaw ma ndax xam ngeen loolu. ay nijaay añ baa ngi teg ko foofu nijaay wàcc nga naam faal nijaay waay ay ndox bugguñu loolu buñ leen waxee ñoom dañuy fen bugguñu loolu yaa ngi dégg dañuy jéem a rejeter seen vies yi yow ñun ñi ngeen naan ay saagakat lañ ak nangam sangam ak lii li may wax ñoom ñu ngi may dégg ñu ngi fii toog ci live bi bugguñu xale bu jigéen bu timide bugguñu xale bu jigéen bu réglé ku vulgaire lañ bëgg ak kuy wax parce que looloo nekk seen vice mais nag dañ leen di nëbb seen vice yi dañuy ñëw di caractère ci kër gi genre truc yooyu boo gisee maîtresse yi bari lool la parce que dañuy takk jabar buñ takkee seen jabar ba pare li ñu bëgg ci seen jabar peut-être mënuñu koo am wala ñoom seen vice seen jabar mënu leen a satisfaire peut-être buñ demee ci benn bordel boo xam ne maîtresse la mu ngi loué appartement am kooku xëy na ni mu leen di def loolu moom moo leen neex ñu bëri nag xamuñu loolu dañuy foog ne pour ñoom il faut nga ngi def robe 2000 yooyu ba pare robe 2000 la xale jigéen ñu war a ba añ boo koy taaj nii wala ree da ngay def sër bu weex taal teg ci ay cristal waaw yaa ngi dégg xaw a bàyyeeku nii sa toogaay nii bàyyi ko muy lekk damaa joomi waaye def robe buy bale mbedd mi muur ba ne dang booy taaja sa jëkkër da ngay bàyyi ay kii wax dëgg yàlla robe 2000 xale jigéen dañ koo bëgg de après tour ndox ci karo yi. te léegi xam nga léegi ba lu ma jaaxal léegi Rox. waaw am na ci benn xale bu góor bu ko wax nee na léegi xale yi 2000 yi. nee na maire yu am 30 ans jëm kaw ñoom ñoo gën a frais xale yi ñoom ñoo gën a set xale yi léegi ñoom toppatooroo ñu bokk seen bopp maire yi daal ñoom ñooy toppatoor seen bopp et pourtant lu mu wax dëgg la de. man de xale yi 2000 dama leen di warax nii xam nga yéen. yow ak kan. parce que sëñ Touba dama leen di yëy dama leen di romb croquette leen nii lan mooy xale yi 2000 xanaa xamoo âge ay chiffre la te âge ci bopp kese la gis nga jigéen toppatool sa bopp di sangu ba set comprendre nga toppatoo sa bopp c'est tout ay lii laa am ak di calculer ay loolu noonu amul sens man gis nga man ku ma neex façon far bu ma neex am bu ma neexee génn xale bu am 20 ans bu ma neexee génn ku am 28 ans bu ma neexee génn ku am 30 ans parce que bàyyiwuma sama bopp amul ay xale 2000 amul ay xale 3000 amul loolu noonu amul benn sens en tout cas yow bul keer loolu boo xoolee léegi xale yu góor yu bari dañuy bëgg ñu sëy ba tas mature bilaay mbaa xam nga ne xale yaa ngi bëgg a dee maire ñun maire ñu ngi leen di bëgg a rey Anita ñu ngi leen di bëgg a rey bëgg a rey de nga gis ay xale yu am 28 ans di la proposer takk ma ne la yow waaye man mère bu tojotoo bi man loo may doye yow nga nekk xale musoo am doom musoo doo dem xoole mu ne ma non ñooñu li ma bëgg mënuñu ma koo kii léegi xale yu góor dañoo bëgg ko mature parce que sëyu xale yi léegi problème la rek gedd
tey dem gisoo comme sànq ki ma gis mu dugal jëkkër ji ci réseaux sociaux yi xam nga ne kooku bu doon mature la tey du jël vidéo yi du ko dugal ci ay réseaux sociaux man tey su ma amoon jëkkër bu ñu amoon problème àdduna du yàgg ba ma sàmba yëg ko dañ koy lijjanti ci sunu biir loolu la ñuy wax maturité léegi nag maturité boobu nekkul ci xale yi dañoo am fugg bu ñu meree ñoom dañuy wane seen mer ci saasi ne ñoom dañoo mer loolu baaxul problème bi loolu la loolu tax yaakaaru naa xuloo bu amee entre ci ñaari couple yi da ngeen ko war a arranger ci biir mais kenn du yëg mais léegi xale yi léegi dañuy mer indi lépp ci réseaux sociaux yi te loolu baaxul moo tax léegi xale yi léegi takkatuñu sax seeni maas seen morom yaay rek la ñuy takk kese. c'est que couple Anita il faut que mu am communication. gis nga couple bu so amul communication nga nekk góor goo xam ne day dajale du la wax. wala yow nga nekk góor nga di ko dajaleel du la wax loolu baaxul loolu da yàq couple parce que ku ci njëkk a exploser rek mooy loolu couple da ngeen di toog waxtaan lu mënti xewit rek danga naan ko ngeen toog ngeen waxtaane ko après mu jeex il faut ngeen di fexe di arranger seen bopp man bëgguma couple boo xam ne day am intermédiaire ku nekk woo diw di woola fee di woola fee loolu baaxul c'est mélanger ay nit da ngeen di mature bu ngeen amee seen problème yow tey boo amee sa copain wala sa jëkkër bu la defee dara bàyyil ba xaaju guddi nga yee ko ni ko lii ak lii bu ma ko defati lii naqari na ma moom tam mu wax la li la naqari tant que loolu noonu mu ngi am seen couple du mës a am problème mais nag couple boo xam ne ku nekk da ngay dencal sa morom yow nga eenal ko nga am loo ko jàppal te waxoo ko moom tamit mu eenal la am lum la jàppal tam te waxul la ko problème yu bari loolu noonu moom moo koy indi man ni nga may gisee nii man lu ma naqari man ma wax ko am naa nag ay caprice des fois fu dara xewul ma jéem faa def dara loolu moom samay yëf la woo ma allo ma ne la danga mel ni man ay yëf la ma lan la sa ba ma ne la lan la dama laa yoreel dara nga ne ma yow mi moom gën a ñàkkes ma ne la xaaral may ma nga naan kii dafa am ay rab wala lii wala laa fekk nekkul rab loolu caprice la jigéen ñëpp am ay caprice mais nag meroog nit téye ko loolu baaxul yow chéri man mi nga naan dofoo li ma la woon ci TikTok bi jàppal rek xamoo koy rox de moo tax nag rox nag war nañ jox suñu rakk yi leçon de vie parce que suñu rakk yi tey ñu ngi sëy mais xamuñu lan mooy sëy tey ñu ngi sëy dañuy yàkkamti dugg ci sëy te xamuñu ñoom lan mooy sëy te ñoom bu ñu xasee ba dugg dañuy jéem a découvrir rek génnaat ñoom maanaam dañuy dugg rek daw. c'est que xam nga problème bi lan la Anita xam nga problème bi lan la Anita xale yi ñoo war a bàyyi ay takk ma est-ce que yaa ngi dégg nit ki ñëw fréquenté la 2 mois 3 mois nga koy bëgg a amerdeeg yónnil fulaak suñu kër kenn du fi jaabante mais seen kër il faut ñu jaabante fa pour xam la mais nit nan lay takkee ci koo xam ne ci 2 mois la ko xam ak ay 3 mois mais doxaanante leen man faalewu ma man ku ma doxaan 10 ans vraiment faalewu ma ku ma doxaan 5 ans wala ku ma doxaan ki mais da ngay gis koo xam ne tëmbal bi sama doom ji maa ngi lay nuyu dañoo war a bàyyi comme nit ñëw nii rek cak même pas 2 mois ñu naan bëgguma ay caaxaan mais nit ki il faut nga étudier ko pour ngeen xamante xanaa lum gàtt di ngeen def sax 1 an 2 ans ku nekk xamante sa jikkoy morom mais boo xoolee sëy ni muy gaaw a tasee loolu la parce que nit ñi dañ dul jàngante ak tamit réseaux sociaux yi tey nga gis benn rox bu ñëw def filtre naaj bi moo nekk sama filtre préféré jant bi filtre naaj bi sol posé hanche posé ay xef pourtant mosoo leen a gis relation gisante da cee baax bilaay wax ci de il faut que ngeen gisante ndax nit ki mënoo sëye koo xam ne mosoo gisante ak moom loolu noonu ay fen la waaw léegi nag yooyu des fois tamit day tromper te des fois xale yi dañuy rafet te seen bopp yi ndox
dara du ci nekk xoolal Pa Jaw ni mu rafetee elle est trop belle mais elle est très naïve bopp bi ay daye ci nekk. waaw bopp bee feesul. dañuy rafet mais koo ci waxal da ngay tudd àdduna rafet nag bopp bu am daraa ko gën a parce que nit ki sa bopp il faut mu fees. jigéen da ngay muus jigéen waroo naïve. jigéen waroo góor boo wàññee sa loxo rek ne la tëddal nga tëdd déedéet. waaw jigéen da ngay muus parce que rafet ba pare sa bopp dara nekku ci mook zéro moom moo yema. wax dëgg yàlla damaa jekk damaa rafet te sa bopp ay daye ci nekk loolu amul benn sens. moo tax jigéen bopp moom mooy nit ak cerveau des fois tam xale yu góor yi dañuy am lu leen naqari. dañuy maanaam tey mën nañoo gis benn Anita. commencé di waxtaan ak moom Anita bi ñuy gis nii ci réseaux sociaux yi wala ñu gis benn Rox mais dès que ñu toog ak Rox rek waxtaan ak ñoom dañuy découragé. parce que li ñu yaakaaroon ak fi mant am na ñoo xam ne ñu noppi moo gën ñuy wax bu ñu ŋaañee rek dañuy maanaam ku góor ki daf naan oh my god maanaam foofu la yaakaar di tasee. parce que yow da ngay xam ne kii ngay waxal tête vide la. loolu la nag te léegi tête vide yee gën te xale yi am tête vide yi ñoom ñëpp a rafet sont toutes belles. bilaay. bilaay dëgg ju leen xale yi nag du dégg ngeen xale yi du dégg ngeen te ngeen muñ nag te aussi bu leen yàkkamti sëy bu leen yàkkamti sëy bu leen gis ni ki diw te léegi Rox lu ma jaaxal xale yi léegi du ñu sëy ak baadoole xale yi léegi ñi am alal la ñuy seen di nga gis koo xamante ne yow musoo xamante ak sa jëkkër comme sànq li nga wax sa jëkkër xamante ak yow ci réseau yi musoo leen gisante mu takk la après tey ngay vidéonteel ak moom ba un jour problème am bu génnee say vidéo loolu tamit boog loo ciy wax parce que xale yi léegi yàkkamti nañ trop te xale yi léegi sëyituñu ak maçon sëyituñu ak nu mu tudd encore benn mécanicien wala menuisier loo ci wax loolu tamit. c'est que kaay ma wax la affaire jàmb yi moom ça dépend rek parce que am na góor ñoo xam ne ay Baay Faal lañ de ay réel lañ de. am na góor ñoo xam ne boo ko sekkee ak ñoom yow doo tiit. parce que da ngay xam ne yow ki nga ko sekkal vrai Baay Faal la bal du tàq fetal du jóg am na. waaw mais nag loolu yow ku jigéen ki yow sa bopp dara da ciy nekk ba nga mën a étudier ki nga ko sekkal ba nga war a mën a egg ak moom foofu parce que góor mënoo egg ak moom yenn kii yu sori yi te xamoo yow ki ngay sekkal kan la. parce que tey man mënuma xam benn góor tey ñu xamante une semaine mu yónnee ma benn 100 000 francs jëndal ma ñaari peeru Air Force ak benn peeru Jordan. yaa ngi dégg ak benn peeru New Balance noqaale ci ñaari puudaru Fendi Beauty laalaale ci benn Dior J'adore xam nga xale jigéenu Sénégalais yi ba dañoo bëgg J'adore moom la gën a xam ci parfum yi Dior J'adore. dañ ko bëgg a Dior J'adore. moo tax maye naa sama bos yàgg na. Dior J'adore man sama bos bu mu jeexee ba tey jëndaatu boobu. ak scandale. ci benn scandale. wala niis. léegi nag yooyu pour yow góor bu la ko yónnee rek kooku maanaam il se permet de tout luy loolu est-ce que yaa ngi dégg góor mën na laa may milliard te fóon sax du ko am ci yow parce que nag nit ki nag da ngay càmbar yow nekkul ne nit ki dalay jox loolu rek nga war koo defal moom li mu bëgg yëpp ci saasi loolu noonu mënta des fois nag loolu moom moo leen di nax ñaari peeru Jordan benn J'adore Dior la noqaale ci saagu gees léegi boo ko defee yow da ngay firi xam nga xale yooyu da nga naan ok kii moom moo ko yor léegi nag bu xale bu góor bi xamee loolu day osé day bëgg di teg yoo xam ne mooy loolu yow nag boo nayifee rek mën nga daanu ci piège mais fii moom am na xale yu góor yoo xam ne dañoo am sutura boo leen jëmbalee non ñoom ay góor yàlla lañ non bal du tàq fetal du jóg waaw mais nag booy jëmb da ngay xam fooy jëmbe mais bu fekkee da nga désordonné salaamaaleykum maaleykum salaam ku ne nga jàmbal ko yow doo xam mën nga jàmbal sulaar jàmbal tuxkatu boon jàmbal ku dara saful wala nga jàmbal psychopathe yaa ma gën a xam yooyu indi yi da ngay jékki xëy rek yëkkati yuux dar sa bopp. bilaay loolu dëgg la kon xale yi nag def leen ci attention comme Rox nu mu wax rek. man Anita TikTok bi iri nañ ma façon iri bu ne. yooyu la ñuy def de. am na koo xam ne damaa iri woon. ma dem ba France. mu di ma iri. mu di ma iri ci benn hôtel.
bi may iri ci benn hôtel ma ne ko waa maa ngi ñëw ma daal di woo place bi mooy Iber boltu ñu toog bañ ne salaamaaleykum ba mu ne jëmet yam ci ñun dafa tiit 9 personnes laa indi ci hôtel 9 personnes laa indi ci hôtel bi 9 oh très bien ça xam nga xaritu Roqaya ak Fat Saw ñun ñëpp ak samay ñaari doom hôtel bi nag xaw a yaatuwaale xaw a kam xale yi di yuuxoo mama oh waaw mu ne kaa leen toog oto bi dama ne ko na xaar oto bi demul ma ne ko taxawal xaar ñu dañuy ñeeko fenn ma de li may wax ni barki yàlla neexalu ma waxtaan dëgg la de dama dul tudd tur rek ah xam nga ne man duma toog fi di tudd ay tur noonu waaye maa xarit Roqaya àndoon nag 9 personnes ñëpp ñoo ñëw moo nekk oto yooyu nga xam ne ci ginnaaw nii da ngeen di rangaloo nii ngeen jàkkaarloo oto yi ngeen di yooyu ah merci rek nii TikTok bi kay duma fi jambee ay Demba Caam LR paaw duulkat bi nga mën a duul ci paa bu tojotoo yaa fi binday tur de ay Anita xaaral ma wàccati wallaay fan yëpp TikTok baa ngi ci seen jàmm waaye yow kii du Kiivi Planet bul wàcc waaye bul wàcc TikTok baa ngi ci seen jàmm van la van mooy oto yo nga xam ne da ngeen di jàkkaarloo nii van ah non kii nee na nu mu tudd encore kaani nee na mini van gannaaw ñu nekk 9 ñu nekk 9 ki yow man damaa dof kay TikTok bi merci rek xanaa xamoo waaju fa la mujjee ak yow après waaju fa la xanaa découragé wax nga dëgg de foo dem yóbbaale say doom de wax nga dëgg de dem de dañ lay yóbbu te nga xam nga jigéen li yàq deram dafa gaaw te yenn xale yu góor yi dañ lay bëgg a gondi bëgg la iri daal comme yow tey Anita xam nga yow tey góor mënu laa may yow loo kéerul sa bopp bilaay mais dañuy ñëw di la gondee ay voyage wala ñu lay gondee loo xam ne yow mën nga koo jëndal sa bopp man maa ngi liggéey di faj samay soxla man Anita góor mënumaa jox lu ma mënta may sama bopp man kay maa lay gis nopp la maa lay gis nopp la jàpp sa coppati du ma dugg nag ci yow ndax xaalis de waaye man it doo ma coppatil yamal ci li nga am ma yem ci li ma am bu ma jox golo yooyu de dañuy yow bëgg di la coppati ba pare fekk ñu ngi am seen benn xale bu ndaw bu ñuy doxaan ci pet yooyu dañuy def de waaw dañuy ñëw ci yow naan la alma 1000 euros foofu naan la alma 2000 euros sama benn conteneur te noonu lañ mënuy duul naan la conteneur bi xam nga dafa wàcc port quoi léegi oto bi am na ko ko waxaale ba pare mais il faut ma génnee ko 3000 euros pour mu génn waa ji taxaw na pour jënd ko léegi danga may abal 3000 euros yi ma génne oto bi su ma jaayee waa ji après léegi bu ñu demee ba oto bi génn bañ jaay ko ba dugal poste dañ naan la oto bi moteur bi am problème fayaat naa ci 1 million pour ñu changer kii léegi waa ji dafa ne woon 12 millions lay fay léegi waa ji nee na 8 millions la fay ci oto bi. non xale yu góor yi ñoo xale yu góor yi du ñëpp nag mais xale yu góor yi am na ci ñoo xamante ne parce que Seydina boo xamee daa ñoo dàq dul ci kaw suuf nu mu tudd encore rox. surtout ma yóbbukatu conteneur yi ku yóbbu moytu leen. dañ lay use. yóbbukatu conteneur yi. tubaarikàlla ak ñiy wër ci site yi di jënd oto. dañ lay use de. ak ñiy wër ci site yi di jënd oto. yow GP yu góor yi nag fa leen bàyyi. GP mooy yow GP bu góor am na lu mu jox kenn. mais xale yi nag des fois dañ leen di gis de. ñu boo yaa ma gën a xam. waaw. man de damaa xeeb liggéeyu GP ñooñu am nañ lu ñooñu seen xaalis metti na de.
métti na de seen xaalis métti waaye mais nag xale nag ñoo géej leen geeg saafara gi ak tuleku na geeg karité gi mosoon naa ci am benn mosoon naa ci am benn boo xamante ne kooku de chaque weer mu ne ma sama luwaas bi doo ma fa lebal dara léegi abal ma fa foofu xoolal aw ma fa benn 500 euros wala benn 1000 euros nii quoi xale bu góor bi ma xam ne ki mu ngi may use maa ko bàyyi ndànk man de balaa maa jàmbat ani ma jàmbat la man nag ma xam ne yow mii ma teel laa jàmbat man balaa maa jàmbat nii man jàmbat rek laa bañ non baaxul man bëgguma ko man boo may jàmbat ma lay jàmbat balaa maa jàmbat baaxul man ma jàmbat la jàmbat baaxul de lay góori daane xale gu yee Rox moo tax man damay toog sama puy mais nag yee Rox bay faal bi nag bay faal yow moom dangaa gaaw a nopp yow moom xolu kopp nga yor yow moom dangaa gaaw a nopp xaw ma ci yow yaakaar Anita sa xol bi oyof na man na kaay ma wax la gis nga man rabbu cagalaayo man dama lay nopp tey suba ma jéppi la suba ma jéppi sanday nga may woo ma naan la lan la daam lu ma la amee ñu naan ma rab la du rab de aw ma benn rab aw ma benn mbokk amuñu ay tuur aw ma fu ñuy sampoo Rox ba xam nga man damay fan man duma nopp man damay fan man damay fan man duma nopp de damay fan mun naa la gis nii nga neex ma fan la ñu génne mais après génn ma du diine ma jëppi la dama lay jëppi quoi dama lay kii nee na ma sa rab du jullit paa bee ko wax de paa bi nee na sama rab yéef ma ko ñor di ba mu fana nee na rab bi numéro 2086 la te 2090 6 mooy nee na 2090 nee na rab bi yéefar la ma ne ko yow ba nga nee rab bi yéefar rek nga war a daw nit ñi di am rabu jullit man ma am rabu yéefar laay la laa nee na ma moom sax moom paa bi loolu xëy na da ko wax ba pare rëcc ba pare nee na rab bi koo àndal da koy fàdd nee na ma ñi nekk ak yow sax du ñu am jàmm ma ne ko kon xam nga yow koo xam ne rabam ku ko jege sax du am jàmm nga naan nag da nga koy song Rox paa bi da la fan xamoo ko da la fan de yii nee na rab bi waaye loolu bu yàqul sama àdduna 2086 rab bi du jullit jeexanam ay waay TikTok bi ma dee TikTok bi moo neex nga xam ne TikTok bi paa bi moo gën a neexal TikTok bi paa bi yàlla gudd far waay paa bi damaa fanaanoo ma ko yen lu metti mu fanaanoo ma paa bi dama koo xam paa buñ koy laayfal du neloo ba bët set waaye Rox yow am na koo fàtte borom bombaas bi kan la yàq na sama àdduna mooy bu muy def nii yàq na sama àdduna kan la taraw liis bombaas bi nekk Maroc yàq na sama àdduna yow kan la taraw liis kooku gën a neex mais yow bombaas bi doon def bi nii nag ñuulalul taraw liis bi ba si kam temps dama ko rëkkal ne ko sangu jël wax ko ay bal ne ko jëlan jàmpe ñax si mu xam ne yàq na sama àdduna non loolu Rox lay stress de dundal de xappil de TikTok bi yaa ko moom xappil de TikTok bi kenn mënu la fi génnee yaa ko moom commande bi yaa ko téye kenn mënu la fi génnee xappil dafa lu la saf dafa lu la neex xappil kenn mënu la fi génnee xanaa kay yow nga doyal de nga dem sa yoon mais TikTok bi yaa ko moom non man Anita yow tamit Anita yow man xam nga ne man TikTok bi 100 fois bi ma fi am ak maîtrise bi amul ko ko am wax ko dëgg yàlla yonent bi man TikTok bi fii bilaay TikTok bi dafa dangereux mystique mais kaay ma wax la chéri man yàlla dafa def ne man gëwuma mystique man duma pratiquer mystique yàlla rek a ma tiim ku deeñu ber la
billaahi wallaahi wal kitaabi xëy na lii nag ku ko bëgg a jël na nga ci sukkandiku pour nga def li ngay def parce que yàlla rek moom moo fi nekk ah. man duma pratiquer déjà aw ma yaay bu ma jox ma takk man bu may juum bi may jóge seen lan 2018 laa yóbbu woon xale xaw ma 2000 kii bi may ñëw la sama yaay xaw ma jox sama doomi ku nekk benn lam yaa ngi dégg jox leen benn lam takkal leen ay fas bi ma ñëwee ba ca ëllëg sama yóbbu leen jardin bi ma leen jël see ku ci nekk sa lam dañ koo jël ak fas ki dañ koo dagg ci ndigg takkal ma ko ci mbuus ne ma frafaal gruske ba ma ne leen naam ñu ne ma des ci skanske ferlis fa buutan ne ma lii c'est très dangereux parce que lam gi weñ la mën nay faw ak yenn xale yi gaañ leen takk bii nga leen takkal nii ci ndigg gi tamit mën na ñoddi seen biir yi waaw tubaab yi bëgguñu yooyu tubaab yi waaw ñu fas ko nii jox ma jël teg xaw ma sax fu ma ko sànni man tamit sama yaay xaw ma nan la ma joxoon téere la ma joxoon xaw ma téere bi amalu ko odeur boo xam ne bu ma ko taqee moom yëf yi may TikTok bii wax ne Roxu yaa gis TikTok bi ni bëree ay sëriñ bilaay amul kuy toog ñëw ne Roxu ñaan loo na man sax damaa xamul man seet boo ma koy defal nii boo may wax day mel ni day am luy ne sama noppi naan ma day fen déjà gëwuma ko kon nag loo gëmul xamoo ko kon doo ci attardé wu moo tax bu ma déggee nit ñi naan nangam comme démb man de tey li ma jot ci ay ñaan ay saar ay faatiya ñi naan ma saraxel Marlboro Light may la bul saraxel dara saraxel kii daal falaayam fa ala rabuka ay Anita waay dañoo jàng nag dégg nga mooy loolu mais nag Roxu lenn rek laa lay xamal léegi TikTok bii xale yi dañuy nappee xale yi tey bu ñu munoon tey ñu taw glace wala soit ñu taw xeer mbaa ñu taw géej dama ne yow sa ñaanu waajur nga àndal gis nga yow kenn mënul la dara Roxu foo mëntu nekk bul tit bu ragal xamal ni que sa ndey mi ngi sa wet bul tit de bul mësa tit xamal ni que sa ndey mi ngi sa wet bul mësa tit gis nga TikTok bi yàgg nga fi jéem nañ ba sonn mënuñu la dara mënuñu la tus xamuñu carrément boog sa yaay boog lu mu la bootee xamuñu ko bul mësa ragal boo tëddee nelawal ba yandoor fii yàllaa fi nekk yàlla kasa fi nekk nelawal ba yandoor bul tiit bul ragal xamal ni kii non sa ndey bayu la ani man duma tiit parce que xam nga lu tax man dama comprendre man je n'ai rien compris vraiment wax dëgg yàlla parce que man ku ma dégg ngay xay affaire u sëriñ pour man waxi dof ngay wax billaay yow xanaa xamoo loo gëmul nii ak loo pratiqué wu man bu ma dégg sa nit ñi naan moytu ma naan moo waa kii wax dof yi muy wax moo tax man affaire yi du wax dëgg yàlla man duma comprendre wax dëgg yàlla ay reetaan sax la may def dama naan waa ñi ka amuñu kaay ma wax la ñi nga gis ñuy sëriñtu ñëpp dañoo dem ba dañuy am problème mu bopp parce que da ngay dem ba yow dootoo wóolooti kenn nit sax dina la yéene nga puus ko parce que dañuy dem ba dañuy am ay tic yu bizarre ay bul lekk lii de bul wóor lii de bul waa tamit man dinaa nekk man ci àdduna bu neex bii dund gu neex gii may am esprit négatif yooyu tout le temps luy loolu billaahi wala moo tax affaire yi ay reetaan la may def man tiituma parce que loo xam moom moo lay tiital mais loo xamul ay reetaan la may def parce que man duma pratiquer gëwuma ko sëriñ pour man lu ma wax du dëgg même boo may seetal booy wax dama naan kii moo ñime yàlla seetkat yi ci TikTok bi des fois da ngay wax sama ne la nangam parce que seetkat yu bari damaa xam seen stratégie gàtt na wala xeere na boroom ndaamaar gi dëkk bi ñëpp a yor oto di léegi yow bu ko defee da nga naan ko xees na kii de bu fekkee amul jabar góor gi de mu ngi ci boobu dañuy peese pour nga ne ko non am na jabar mu ne la bu ko defee ñoom ñu insister foofu déggoo ma de waaye man cagalaa man boo may seetal ba naan ma si góor gi kan la dama naan pat nga ne ma yow laay waxal de ma ne la mère yow laay déglu de
xawma ko luy loolu man duma la wax loolu parce que ñoom dañ lay poser ay question doom de boo yow de boo taawloowul góor doom ji dina ñëw ñoom duñ la wax am nga duñ la wax parce que dañuy bañ a daanu ne la amoo daanu ne la am nga daanu mais dañuy jeexi jaaxa bëgg nga ne ko non am naa doom bu ko defee nag boo leen waxee am naa doom xam nga fan la ñuy insister sa taaw bu góor bi takkal ko la mu xaalis de buñu sànniwaatee xam nga lañ leen lay wax yow sa doom bu góor bi te boo xoolee avant dañoo jeexi jaaxa waxuñu la lu leer dañ ne la boo ko amul non Anita li ma comprendre waxoon nañ ma ko fii de ñu naan ma non da ngay am oto bu ñuul yow oto bu gris oto may leen un rek oto bu ñuul oto bu gris may leen un rek man ma fas sama kanam man ñi des fois man keroog am na ku ma kii naan ma yii xaalis bi nga denc bari na lii de moom bu dul xaalisu ndono dafa mel ni ci nit ku weex la jóge xam naa gis na ma ne am naa ay tubaab jëkkëru tubaab mu foog ne xam naa ne xamuñu loolu yow daal comme li ma wax rek yow daal gis nga nit boo ñàkkee sa ndey ñàkk sa baay yàlla moo lay sàmmal boppam yàlla moo lay aar kenn du mun ci yow dara kenn du mun ci yow naada damaa jaxasoo kenn du mun ci ñoom dara xoolal heure boo jaaxlee yeewul xaaju guddi nga jàpp julli nga ñaan yàlla suñu borom nga wéet ak suñu borom xaaju guddi dafa baax nga wéet ak suñu borom Anita fàtte naa ak beneen seetkat bu ma waxoon ne ma naa kii ne ma naa saraxe nag te xoolal boo nekkee non boo nekkee kaay ma wax la sarax yi bokkul de ak sarax yi ça dépend yow ci dëkk bi nga nekk ça dépend boo nekkee Europe ci lañ lay wax saraxu nag bu dee ci dëkku Afrique yu ndaw yii wala ci lañ naan la bëy bu dee Sénégal bëy la bu dee yeneen dëkku Afrique yi ay Afrique du Sud ñu ne la xar ça dépend sarax bi ak dëkk bi nga nekk nii boo nekkee dëkk bu gën a am ay moyens comme Amérique ñu ne la nag benn nag bu mag ak sëll bu ndaw muy ñaar maanaam nag bu yemam baay ak kii te boo laajee saraxi fan la lay yabal danaan la ci ñoom la ñoom ñoo ko war a toj sànq yow kon tu as tout compris xaalis bi li ñuy téye xaalis bi li ñuy téye de muy loolu de moo yow bàyyil ma surtout sëriñu TikTok bi gat lañ xamuñu gat xamuñu ko dañuy dul di dajale rek gauche droite mais xamuñu dara xamuñu ko dañuy ñëw naan la gisal naa la lii de mootul ma xale bu jigéen bu xees bi de mootul ma kii yow des fois sax ñoom ñoo lay jaxase mootul ma diw yow mootul ma lii fekk xamuñu gat bu ko defee ñu naan la ak góor gu am mandarga gi te man xam nga sama far bi daam benn mandarga ci lex bi fii góor gi am mandarga bii bu ko defee nga ne góor gu am mandarga gi kii de bu la kiiwul bu ko defee yow nga bëgg man dinaa nekk fii Allemagne docteur dentiste dem nga bëgg ma cee tegalaa yeneen xalaatu àdduna ma ne la may ma ñëw moo tax yow man du ma seetlu man kenn du yàq samay wax man sama bopp bi dafa chargé wu li ci nekk dafa bari maa xam ni yow damaa xam ne fii Europe kii fi nekk stress bi nga war a remplir Anita war a dem say kii ñu bëgg la cee indilaatal yeneen souci day metti ani nag maa ngi wàcc nag neexoon na maa ngi wàcc bàyyi la nga doxal tey moom yàq naa sa live kontaan naa trop vraiment kontaan naa ang lay jaajëfal gars yi waatim commentaire bonne nuit maa ngi wàcc ciao ciao bàyyi leen ko nag mu tëdd nag mu dem daal mu tëdd nelaw